salaatu lazi fi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد والشكر لرب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صل على سيدنا ولينا خطوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem téléspectateur u Leral TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax nuyób lislaam bi ñu bokk muy nuyób jàmm di nuyób taxiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di ñaanal réew mi jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal mbooleem seen ñi nga xam ne ñoo ngi dégg suñu kàddu egsiwaat ngeen nag ci seen jotaay bii nga xam ni mooy Cey Serigne Touba ni ñu leen ko waxee woon rek ñu fas yéene ko ànd ak yéen ci weeru safar wi benn ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar jëm ci màggal gi ngir di ko waajal màggaluk Serigne Touba gi ñuy jàll ba Touba di nuyu ak a siyaare xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér waaye di ko ñaanal naal yi nga xam ni moom la naal suñ borom may ko gudd fan ak wér kàttanal ko ba naal yëpp mu àggali ko te àggali ko sago te defe ko ni ko Serigne Touba bëgge waaye ñoo ngi nuyu bu baax njabootuk Serigne Touba gépp ak képp kuy dégg sunu kàddu maa ngi nuyu nag tey beral nuyoo Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio moom mi nga xam ni moom laa feggool ànd ak moom jotaay bii nga xam ni jotaay yu ci Serigne Touba la muy seen émission bu ngeen miin ñu indi ko fii nag ci télé bii di Leral TV ngir lan jàkkaarloo ak yéen bis bu set du lundi au vendredi de 21h30 à 23h GMT ngir waxtaan ak yéen ci Serigne Touba ñu sottante ci xalaat ngir dolli ko ci ak xam-xam tey ñaan sunu borom dolli ñoŋal sunu taalube Serigne Saliou maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di dellooti nag di am mbégte bu baax a baax a baax di am ak cat gu ñuy jooyal sunu borom ci boole gi nu sunu borom di boole saa su ne ñuy bokk jotaay ngir di waxtaane xam-xam ci fànn yépp nag di waxtaane sunu taalube waaye di waxtaane Serigne Touba Xaddimu Rasul di rafetlu sa taxawaay di la ñaanal jàmm nag bu baax a baax gudd fan ak wér yàlla dolli fasaaxa gi gën a ubbi dënn bi leeral xel mi te ubbi ko gën fee nekk bi jaay Moustapha al Karim kon maa ngi lay nuyu te di la jox nga nuyoog téléspectateurs yi maa ngi jàll nag ba njaareem di nuyu soxna Ami Cissé di ko nuyu bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér sunu waajur woowu jërëjëf yaa xaasani baaqi min ash-shaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xabaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa sakori salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal la si samaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihin muqaddamati rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la tahtarihim sulamu barkeb Serigne Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew meeg bitim réew mbokki àddina mboolem téléspectateurs yi topp Leral TV rawatina ci seen jotaay bii di Cey Serigne Touba ni nga ko waxee ñu ciy ànd ak nun bit bu set ci weeru safar wi ba keroog ñuy àgg ci màggal gi ñoo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi te wér amiin te yeggale naalam yëpp amiin mu naal te ànd koog njabootuk Serigne Touba gi amiin ànd koog taalibe yi waaye noonu la ñuy ñaanale it képp ku nekk ci buntub lislaam ak sa njaboot nga yàgg fi te wér ba yeggale say sagu amiin yaa rabbal aalamiin waaye Alaaji Boubacar ñoo ngi nuyu bu baax nag mboolem njabootuk Serigne Mor Mbaye Cissé gépp ndeysaan di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Abdou Lahad Cissé sunu nijaay sunu xalifa bu baax boobee di ko ñaanal mu yàgg fi te wér yàlla na fi yàgg te wér Cissé waaye noo ngi nuyu itam njabootuk Serigne mu dem gépp ndeysaan di jël nuyoo ba di ko teg ci loxol sunu maam sunu xalifa bu baax boobee muy maam Cheikh Dem ndeysaan ak njaboot gi yëpp maam Cheikh Dem yàlla fi yàgg te am na fi yàgg te wér te ànd koog mboolem njabootam gi amiin yaa rabbal waaye waa kër Serigne Mamar Absolo it maa ngi leen di nuyu ndeysaan di jël nuyoo ba di ko teg ci loxol sunu maam sunu xalifa bu baax ba di maam Saliou Lo maam Saliou Lo wallaay moom Serigne Mamar Absa yàlla ko yàlla yokk wér yàlla na fi yàgg te ànd ko wér Alaaji Boubacar maa ngi jottali am nuyoo it kii Serigne Ablaye Sylla Touré ca Saly sëñ Abdoulaye Touré ca Saly
di soppeeb jotaay bi. dëgg la te di ko topp lool. wallaay ndeysaan. waaye Sakho ca Tiwaawoon Pël. maa ngi lay jottali am nuyoom. dëgg la fonk jotaay bi la te di ko topp. moom Sakho. yàlla na ko yàlla yokku wér. yàlla na ko yàlla yokku wér. wallaay Samb xam naa ni dama lay jottali nuyoo sëñ Modou Mbacke Diaw. sëñ Modou Mbacke Diaw. waaw di sëtub sëñ Maalum Diaw moom Serigne Touba. moom Serigne Touba wallaay sëñ Maalum Diaw moom mii. ak sëñ Mansour Diaw ak Ahmadou Diaw. waaw baax wallaay ñoo bokk Jaween. ñooñu njabootuk sëñ Touba ñoo njabootuk sëñ Touba lañu. wallaay moom day soppe jotaay bi lool borom SDPP. ndeysaan day soppe jotaay bi lool. yàlla na ko yàlla dolli wér. amiin yaa rabbal kàttan aalamiin te yokk koy xéewal. waaye Alaaji Boubacar maa ngi lay fay am nuyoo nag te di la jox am nuyoo te di la ñaanal te di la jottali nuyoo mbooloo mi nag ndax saa su ne damay dem ba damay xam ne yóbbante moom àq la rek. mënumaa tudd ñëpp waaye bët bu set mbokk yaa ngi jottali ay nuyoo ak i cant. dëgg la ci njàngale mi ak ci xam-xam bi waaye ci fasaax gi kaar tubaarkàlla ubbi ko gi waaye ñëpp a ngi ciy jariñu noo ngi lay ñaanal bul am benn ndog yàlla nga yeggaleeg sa sagu. amiin ànd ak sam xel li nga yéene ci liggéeyu lislaam bi yéene ko ci toolub Serigne Touba bi nga yeggale ko sa sagu. amiin kon nag nuyoo yàggoo ñoo ngi nuyu ñuy topp jotaay bi yëpp rek bismillah. jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo yu am solo yooyu ak ñaan yu am solo yooyu di ñaan sunu borom mi dara tawul ci kàttanam ak mbaaxam mu nangul ñu ñaan yëpp nag waaye ñoo ngi bëggee waa soppey jotaayu xam-xam ak taalube. wallaay ndeysaan ànd koog ñoom Sultan Fall ñoom. ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp nag ci diggante WhatsApp yeeg. wallaahi Telegram yeeg yëpp ñoo ngi jot kaddu yeeg lépp ak taxawaay wi. wallaay ndeysaan. kon bu ko defee nag Serigne Saliou ñu daal di dugg si nag ci Serigne Touba ji. ci Serigne Touba ji. ci ji nag dafa ñëw ngir àggale sunu waxtaan wi wees ci alxamis ji. nga xam ni dañoo jëloon bayit wi Serigne bi wax muy jumla ji mu wax te jëme ko ci màggal gi. nga xam ni dafa wax ni sababu aybati an allaha arada an anala minu jaa wa an akuna shafihan li qawmi waaye wa an akuna xaadiman fi dawmi wallaay ndeysaan. nga xam ni dikkoon nañ ci tukki bi li ko sabab nga xamante ni sababu zahir dafa am mooy li nga xam ni moo xew ci Sénégal moo xam situation géopolitique la ba tax tubaab bi fi nekkoon am diggante ak sëriñ bi waaye moo xam ni it daraja yooyu yi nga xam ni moom la ñuy wax ni sëriñ bi daf ko xemme moon ba tax yàlla akub yonentam wottee ko ay nattu loolu waral mu dem ci géej gi ak ya ca xew yëpp yooyu yëpp ñu xam le ne loolu kan ndekete sababu zahir la waaye baatin dëgg bi nga xam ni moo tax sëriñ bi dem ci géej gi loolu yi jiitu na juddub doomu aadama jiitu na àddina waaye jiitu na mbindeef yi ndax wa sababu haybatil mubarakati anna allaha taala waaye sababu haybatiya anna allaha araada fil azali yàlla moo namoon laata benn mbindeef di juddu man Serigne Touba ma tukki te loolu it jotaay bi jotoon na ci ñëw ñu yaatu tubarkàlla tey nag mel na ni keroog fi ñu tegoon sunu baaraam mooy sababu haybatiya anna allaha araada mooy iradatul ilahiya nammeeluk yàlla loolu nga xam ni moom mooy tax ñu xam à peu près la dimension spirituelle du màggal de Serigne Touba. ndax loo xam ne dafa dugg ci nammeeluk yàlla loolu moo jàngal àddina ni màggal gi ndekete du programme mbindeef yi donc programme yàlla la te lépp lu dugg ci programme yàlla rek loolu day jël beneen dimension ndax sunu borom kat ni mu toll rek saa su ne noonu lay defee kon màggal gi beneen dimension la waaye nag buñ jógee ci loolu dañoo ñëw ci nag an ana la minhu jaaha wallaay ndeysaan. ba tax Serigne Saliou tey waxtaan wi mooy ginnaaw sababu haybati anna laaha araada la ca tege nag mooy an ana la minhu jaaha waxoon nañ ni nag dinañ ñëw ci shafihan li qawmi insha allah waaye dinañ ñëw it ci xaadiman fi daw mi kon tey ñi ngi ci tomb bu njëkk bi mooy objectif bi tax yàlla xewal màggal gi bi ci njëkk mooy an ana la minhu jaaha loolu laa bëggoon tey ñu ñëw ci Serigne Saliou. jërëjëf Alaaji Boubacar ci thème bu am solo boobu mu mel ni kon ci résumé rek waxoon nañ ni kon la sabab Serigne Touba li tax yàlla sabab suma tukki bi mooy bëggal ma ñett bëgg ñett daa am iraadatu ci ñett moo tax mu sabab li xew contexte yi am ma dem ci tukki bi dëgg la ne na ko ñett yooyu yàlla mu ne benn bi kat man la ko bëggal moom Serigne Touba mu ne beneen bi nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko bëggal ci man ngir sopp gu mu ko sopp moom yàlla dëgg la
mu ne waaye beneen bi nag xeetu Moustapha la ko bëggal ci man sallallahu alayhi wa sallam ngir sopp gi mu sopp yonente bi. dëgg la kon day mel ni tomb bu njëkk bi tey mooy lim ko bëggal. lim ko bëggal moom sëriñ bi. lim ko bëggal moom sëriñ bi nag nee na mooy. da koo bëggal jox ko daraja ca moom ju kenn mësta am te kenn dootu ko am. loolu mooy an ana la minhu jaaxa xanaa loolu tax sax jaaxa ji mu nakkiraal ko. dëgg la te nakkira gi di firi nakkiratu taxsiim. mooy màggal daraja ji màggal goo xam ni. noo ko takkee rek doo ca àgg. dëgg la waaye noo ko xaymaa mopp ko. dëgg la kon mooy daraja ju kenn mësta am te kenn dootu ko am te kenn du ko xam. wallaay ndeysaan loolee nag ba ma ko bëggalee la sabab tukki bi ma tukki. dëgg la kon tey li ñuy waxtaanee mooy daraja jooju ko yàlla jox. te mooy daraja ju kenn mës am te kenn dootu ko am moom Serigne Touba. kon day mel ne El Hadj Boubacar li ma ta njëkk a xam mooy luy daraja. daraja ni ko alxuraan firee ak ni ko sunna si yonent bi firee ak mbindum Serigne bi. mooy tolluwaay. dëgg la mooy firi jaaw. mooy firi jaaxu. léeg-léeg mu tuddee ko darajatu. léeg-léeg mu tuddee ko martabatu. léeg-léeg it mu tuddee ko xadru. waaw waaye loolu léeg-léeg mu tuddee ko manzil. waaye yooyu yëpp benn maxnaa la. dëgg la mooy tolluwaayab jaam bi diggam ak boromam. maqaamaam darajaam ak kaweem. martabaam. dëgg la te kenn ku ci nekk nag tollaliwu ko ak sa morom. loolu mooy firi baatub jaaxu. loolu lay firi mooy sa tolluwaay ci yàlla maanaam station spirituelle. dëgg la degré jaam bu ne station spirituelle. waaw degré station spirituelle. bi nga xam ni jaam bu ne am nga ko sa diggante sa borom. Serigne Touba ni man nag yàlla jox na ma ci bu mu mës a jox kenn. du ko jox kenn. loolu yi nag tey mooy thème bi. loolu de thème la moom. loolu thème la. ndax damaa xam ni jaam ñi kenn ku nekk ak sa tolluwaay. ci wallaahi wallaahi ndeysaan bu Serigne Touba nee. yàlla mi nga xam ni moo bind ñëpp sàkk ñëpp. moo ma bëggal laata benn mbindeef di juddu. moo ma bëgg a jox daraja ju kenn amul ci moom. loolu moo waral sababu su màggal gi. loolu nag Serigne Saliou waxtaan la. waxtaan wu rëy rëy la. baatub jaaxu léeg-léeg nga fekk ko ci alxuraan suñu borom di tudd ab yonentam. ba mu fonk lool bokk ci yam koy tàgge na ngeen xam ni ku rëy wàcc waay la ci man. mooy ku rëy daraja la ci man. gis nga Seydina Muusa keroog ba yàlla na yaa ayyuhal lazina amanu laa takunu kal lazina asaw Muusa fa barra'ahu llaahu mimmaa qaalu wa kaana hindallaahi wajiha googu jaahu lay firi dëgg la nga xam da ko def ismu sifa wax nga dëgg waaye mi ngi jógee ci jaahu wax nga dëgg waaw ba mu taggee Moussa ba wax ni yéen kat bu leen wax la mel ne la gaa yi doon wax ca Moussa na ëpp naa def la ko daloon man yàlla maa ko wéral te bukkut ak lan ko waxal wa kaana hindallaahi wajiha wax nga dëgg da ngeen xam ni Moussa ku rëy daraja la fii fi man yàlla moo tax mu am maqaama mu toll ni di wax ak man sans intermédiaire wax nga dëgg de wa kallama llaahu Moussa taklima nga xam ne kon darajay Moussa lu rëy la lu rëy ndax yàlla da ko seppi ci 124 000 yi ci waa 124 000 yi dugal ko ci 313 yi génnewaat ko ca dugal ko ci 25 yi génnewaat ko ca dugal ko ci 5 yi ba noppi jox ko ca darajay kàllaamullaahi te kenn fekk ko ca kon bu nee wakaana hindallaahi wajiha kon leer na kon jaawu kon lu rëy la kon jaaxu lu rëy xanaa moom la waxoon ci yonti yàlla Isa yém naan inna allaaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhul masiihu Isa ibnu Maryam waaye wajihan fi dunya wal aaxirati wa minal muqarrabiin wallaay ndeysaan ndax dani Mariama dinañ la bégale yubashiruki bi kalimatin maa lay bégale sama kàllaama wallaay kun fa yakun boo xamante ni nag Seydina Isa la yàlla junj foofu wallaay ndeysaan waaye moom mii nag wajihan fi dunya wal aaxirati dara jaam rëy na ci nga xam ne Isa mii ma lay jox yow Mariama ku am wàccuwaay la mooy daraja ju rëy fii ci àddina wallaahi waaye ak alaaxira wa minal muqarrabin ak gaa yi nga xam ne nag ay xejj lañ moom borom daraja la fa te ca la bokk moom Seydina Isa kon gis nga baatub jaaxu su borom da koy jëfandikoo ci alxuraan dëgg la di ci wane wàccu waaye jaam bi kon dëgg la an anaana minu jaax kon jaaw googu la Sëñ Tuubaa jël ne sababu haybati anna laaha araada an anaala minu jaaxa jaaw googu yàlla jagleel Muusa wax ko ci Isa mooy ña mu gën a fonk gën leen a tànn jaaw googu la Sëñ Tuubaa ne yàlla daf maa nammal nag jaaw googu muy daraja ci moom joo xamante ni fu ñu ko tudde rek nopp dalu ñu ne Ahmadu amul morom dëgg la ci sunna si yonent bi dañ koy fekk jaaxu gis nga hadis bii nga xam ne Hakim ak Ahmad nettali nañ ko donte hadis bu xaw a ami wax la yonent bi ne su ngeen dee ñaanati yàlla asalullah ni ngeen ko ñaan ci sama daraja tawassalu bi jaahi fa inna jaahi hindallaahi xasimun dee leen tawasulu bu ngeen dee ñaan yàlla dee leen tawasulu sama daraja gis nga bi jaahi ndax fa inna jaahi sama daraja kat hindallaahi fa yàlla xasimun wallaay ndeysaan magga dëgg la gis nga foofu baatu jaaxu la jëfandikoo loola waral ñu naan bi jaayil Mustafa al Karim wallaahi bi jaaw yooyu rek dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ni
li kulli min as-saadaati jaahun wa hurmatun walakin na jaaxal Mustafa bari yaxtali dëgg la sang yëpp ku ci nekk am nga jaahun ca yàlla mooy sa darajey bopp wa hurmatun ak sa urmay bopp walakin waaye jaaxal Mustafa nag darajey yonent bi al bari mu baax mi yaxtali moo kawe daraja yëpp nga foofu nga baatub jaaxu lay jëfandikoo ëmb leen moo tax sax gisoo Sëñ Tuubaa ci biir mbindam sax da nga dégg muy tawasuloo jaahu Mustafa gis nga wakun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaxi yi ni dunya wa uxra buusa léeg-léeg mu ne bi jaahi Jibril astajib su'aali wax nga dëgg wa ballighani mablaghar rijaali léeg-léeg mu ne bi jaahi Mikaila xam lii ni xama wa nafxi yajhal misla xaysin karama dëgg la bi jaahi Israfila xam lii isma dëgg la wal takfini ahwala yawmil humma ak bi jaahi Hasraila kun bi yaa jëmi tuula xayaati wa kaza baxdar ci darajey Mikaayil ci darajey Asraayil ci darajey yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci darajey diw kon loolu mooy lan wàccu waayu kooka ci yàlla ci lay tawasulu baatub jaaxu bu ñu ko waxee daraja mooy tolluwaay ci jaawu mi ngi noonu wallaay ndeysaan waaye Alaaji Boubacar nag bi alxuraan leeralee jaaxu ba noppi da caa teg la neen nag dañu mindee fi li ñuy bari kenn tolluwu ko sa morom waaw kenn ku nekk ak sa daraja ci yàlla waaw dëgg la de daraja da nga am it yàlla la ko jox dëgg la de moo ko xam moo tax mu ne wax wala si ja'alakum xalaa'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat kenn ku ne daal am nga daraja ju sa morom amul wallahi li yabluwakum fii ma aatikum inna rabbaka sarihul iqaab wa innahu la ghafurun rahim dëgg la loolu sa alxuraan da koy leeral moom ndax léeg-léeg mu classifier nit ñi wallahi ndeysaan dégg nga bi mu ne man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina kooku daraja la wa siddiqina beneen daraja la wa shuhadaai beneen daraja la wa saalihina beneen daraja la wa xasuna ulaika rafiqa waaye saalikal fadlu min allahi nga loolu ngëneel la lu yàlla lu jóge ci yàlla wa kaffee billahi alima te yàlla rek nag moo mat ab xam-xam dëgg la kon nga gis ne kon daraja yi nit ñi tëlal léegi-léegi mu ne muuminiina daan ne muuminaat daan ne muuminaat ne muslimiina ne muslimaat ne muxsiniina kon gis gën dige muumin muslim muhsin ay daraja yu bokkul la dëgg la dañu xaanitiina xaanitaat ne saadixiina kon xaanit ak saadix daraja yu bokkul la dëgg la ne saabiriina saabiraat ne xaasixiina dëgg la kon xam nga ni mutasaddixiin ak xaasixiin ak saabiriin bokkul xanaa loolu tax suñu tubaab yi naan wajhal jamihal ulamaa yi haamiliin waccal jamial ulama amilin wajhal jamial amilina muxlisin waccal jamial muxlisina saadiqin waccal jamial saahidina naasihin dëgg la waccal jamial naasihina saadiqin waccal jamial saadiqina it faisin dëgg la nga xam ne bu ci nekk darajey bu kenn ku ne ak sa darajey bopp la kon daraja ci jëm boppam dafa tolloowut dëgg la kenn ku ne ak sa daraja te loolu yàlla moo ko def te loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko def dëgg la yàlla nag kon teel naa leeral ni kenn ku ne sa daraja moo la koy jox te kenn ku ne yi sa daraja fam tollu moom moo koy wax moo koy noté dëgg la kon xam nañ daraja xam na ni ñëpp wute nañ ci suñu borom mi koy joxee nag daal di am lu wax na ci alxuraan daane ni ngeen xam ne daraja kenn mënu ko amal sa bopp lu dul ne maa la ko jox dëgg la waaye man yàlla nag yéen mbindee fi daraja séddale naa ko ñetti xaaj ci ni mu leen koy joxe daraja yi ñetti xaaj la daraja yi ñetti xaaj la alxuraan nee na xaaj ba njëkk bi mooy daraja ji nga xam ne maa koy jox ku ma soob waaye dama koy natt ki seen jëf képp ku ca ëppale jëf gën ko caa sellale ma gën koo nangu moo ci ëpp daraja loolu di dëgg la moom mooy xaaj bu njëkk bi ñu ne ko ñaareelu xaaj bi bana mu ne daraja ji nga xam ne maa koy jox ku ma soob waaye maa ngi koy natte ki seeni nattu dëgg la ku ca ëppalay nattu gën a mën a muñ nattu ya gën a rafetle muñin wa ëppale ci daraja dëgg la yooyu daa ay test la moom yooyu test la moom dëgg la am na ñu koy admis am na ñu essayé nag dëgg la am na ñu koy admis lool xanaa mooy d'office dëgg la am ñu dem oral waaw am na ndeysaan ñi ñuy repêché wallaay ndeysaan waaye alxuraan nee na ñetteelu xaaj bi mooy daraja yi nga xam ne moom amul condition teguma ko ci jëfu kenn wala waxi kenn wala nattub kenn jëf ma yewu ko natt ma yewu ko wax ma yewu ko maa koy joxe daal maa koy joxe ki sama coobare maa xool daal ku ma soob rek ma jox la ko foofu moom masi àllaa ciy doxee dëgg la ñetti xaaji daraja yi nee na moo ñeel mbindeef yi daa nee na da ngeen dégg beneen baatub daraja ci alxuraan ma di ca wax man yàlla booba nag mën a mooy sama wàcc waaye man yàlla booba nag moom bokkuma ko yéen moom booba bokkut ak dama ne mbindeef dañ koo mënta tudde daraja rek waaye booba moom kon ñu tudde woon ko na leen waaw kay waaye yéen comme amuleen moo ba ngeen ko tuddee ngeen ne kon mbubbum yàlla melaw yàlla kon yooya moom du pour yéen ndax du domeenu mbindeef domeenu yàlla dëgg la alaa lahul xalqu wal amru tabaarakallaahu rabbul alamin amri yee yoonu mbindeef niwu ci xalqiya daal ñun lañu moom mu ni yéen bi ngeen moom ñetti xaaji daraja rek la dëgg la bi nga xam ne maa koy jox ku ma soob waaye ci jëf yi laa koy jaarale bi nga xam ne maa koy jox ku ma soob waaye ci nattu yi laa koy jaarale bi nga xam ne maa koy jox ku ma soob waaye nag amul fu ma ko jaar lu sama coobare waaw bi nga xam ne sama yëfa maa coy doxee na ma neex dëgg la léegi nag Alaaji Boubacar ñu njëkk a ubbi bi alxuraan leeral ci
daraja yi nga xam ne moo koy jox ku ko soob waaye mi ngi koy jaarale ci jëf yi boobu moom moo tax ñu naan jëf jël moo tax ñu naan jëf daraja jooju moom daraja yi jëf jël la waaw ndax pour ñu xam an ana la min hu jaaxa li Sëñ Tuubaa ne am naa daraja ju kenn mës a am te kenn dootu ko am loolu nag moom sëñ Saliou balaa ñuy sori loolu cëy la loolu cëy la ndax xam nga mbindeef yi ni ñu toll fii may wax ak yow waxuma la sax mbindeef yi jiitoog yooyu waaw waaye nit ñi rek mat nañu 8 milliards de personnes mooy ñi fi jot a nekkandi mooy ñi fi jot a nekkandi fii may wax ak yow actuellement statistiques yi mujj génn nee na mat nañ juróom-ñetti milliards wallaay bari nañu kon taxaw rek yow ci sa jamono képp nga ni yàlla may na ma daraja ju mayul kenn loolu rek risque la risque gu rëy la risque bu réeréeré wallaahi boo xamante ne wax dëgg yàlla ragal du ko wax moom rawatina nga boole ci ne te fii ma koy waxee boole naa ci ña ma jiitu ak ña dikkagul waaw xam nga sëñ bi nag daa tàmm di waxe noonu ila yaxaalallaahu maalam yakuni wala yakunu abadan daane li mumkini wallaay lin xaada fi dunyaaya maalam yakuni waaye wala yakunu li siwaaya bikuni xam nga sa nii bi maa li xayri lam yakun waaw ba pare ne xattu wala yora li xayri ya bikun xam nga nag léegi li tax moo ma bëgg ñu taxaw foofu tuuti mooy xam nga nag wax dëgg yàlla gëm sab sëriñ neex na wallaay ndeysaan ndax wax dëgg yàlla cofeel dafa neex dégg nga Sëñ Tuubaa daxaani ila madhin nabi hubbu zaatihi sëñ bi ne sama tagg yu rëy yi ma doon tagg yonent bi nga xamante ni dama koy tagg ba ñu may dugal ci circonstance bu ne ma koy tagg bu leen jàpp ne de leneen la de cofeel moomu ci yoon kon xam nga cofeel lu fort la cofeel daa fort léegi-léegi cofeel tax nit woon ginnaaw ndeyam ak bàyyam léegi cofeel rek kon xam nga cofeel lu rëy la kon bëgg sab sëriñ mu bind ne araada an anaala minu jaa nga ñëw di ko waxtaane mu neex loolu neex na waaye nag damaa bëggoon ndax réew mi day réewum alxuraan ak sunna wallaahi kon boo fi nee sab sëriñ moom Serigne Touba borom màggal gii moo ne li sabab màggal gi mooy yàlla moo ma bëggal ca moom daraja ju kenn amul te kenn dootu ko am loolu nag faaw mu laaj leeral moo tax ñu ñëw ci jëmmi daraja mooy lan jaawu mooy lan xeetu daraja yi yan la alxuraan nu mu koy joxee ak Serigne Touba nag moom wax ji mu wax fan lay dugg ci loolu ba nga xam ne kiy déglu du déglu waxu daanukat rek déedéet du dégg waxu gaa yu sopp seenub sëriñ déedéet ndax fi mu ne wax ji cëy la cëy ji mooy am na murit moom boo xam ni moom jël na moom fi ne boo ko jege woon dootoo ko defet xolam sedd na guy boo ko jege woon dana def na mu defoon waaja mooy dana song tubaar kàlla jox la ay mbëkk yu baax barkeeloo ni sama sëñ ul morom waaw kay am na ci nag ay xeetu murit yoo xam ne moom tubaar kàlla ñu mel ne alaaj Bakay Mbuub ñoom fi ne boo leen jege woon ñoom dañuy daan bu rafet ak daanoo baax na ba ànd ak sago mook seen Pamba Diallo ni ñuy daanoo baax yaa ngi dégg waaye nag fi mu ne am na ci koo xam ni moom alxuraan ak sunna rek moom ca lay gëstu waaye lii nga wax ci sëriñ bi moom jaaxal na ko dënnam rëcc na ndax li tax dënnam rëcc xelam dem na ci yónente ya waaw xelam dem ci walaay ndeysaan dem ci saxaaba awliyaullaahu yi dem ci awliyaa kumal aqtaab yi loolu mu xalaat ko yaa ngi dégg gaa yi fu ñu teg lii léegi nag bu ko defee kooku faaw jotaay bi da koy bàyyi xel wallaay ndax foofu la waxtaane Serigne Touba tollatul rek ci ñëw di wax sa pas-pas Serigne bi nee na yàlla may na ma lu mayul kenn te dootu ko may kenn murit na ëska yi comme neex gëm comme ni wet Serigne Touba nee na kataballaahu tabaaraka wa taala anna laa baytilaa anna baytilaa laram tarfamul malaa'ikatu ilaa Touba kaaba gaa nga Touba gaa yi ne ëska yi joxe seen xaalis yëf yi niveau bi weesu na foofu niveau bi nag fi mu weesu mooy Serigne bi wax loolu te Serigne Touba wóor na la ni moo la gën a dégg alxuraan du sa morom wallaahi wóor na la ni bu doon ci mbirum nit rek ni mu fonke alxuraan ak tawhiidam kenn du werante tawhiidam ak tawhiidu kenn kon bu waxee lu mel nii ñun ñi koy waxtaane fun ko mën a inscrire ci biir alxuraan ak sunna foofu la challenge bi nag foofu la mbir ma moo tax nag ma bëgg kon ñu ngi nag ci jëmmi daraja xaajal nga ñu daraja ñeenti xaaji wallaahi kon nag ñu ñëw ci daraja ju njëkk ji nga xam ne jëf jël la après nag bu ñu jeexalee daraja yi ñu xool léegi daraja yooyu fan la sëriñ wala mën a teg ni am naa ci bu ci kenn amul am déet sëriñ sa Alaaji Bokar noonu nga ko waxee rek moo wér wax jàngoog ndax kii wax ji dañu raafi nga mbir fahil kitaaba wal furuux maxal ahadisi sihahi saburo wallaay ndeysaan ci man mii la yàlla yëkkatee alxuraan ak addis yu wér yi ak li wànqaasoo ci alxuraan kon kooku lu mu wax war nañ ko mën a peese ci alxuraan ak addis yu wér yi ak ci sunna ak ci sunna dëgg la nee na moom mbiram loolay banaasam ci Serigne Touba nag day bàyyi xel ñooñu mu ngoog kon daraja ju njëkk ji waaw moom la alxuraan wa likullin darajaatun mimma amilu daane wali nuwaffiyahum a'maalahum wa hum laa yuslamuun wallaay ndeysaan wa likullin kenn ku ne ci yéen ñeel na ko darajaatun ay daraja ñu ne ko yàlla daraja yooyu nuñ koy amee nag mimma hamilo mu ne da ngeen koy jëf yéen a ngi koy jëlee ci seen i jëf moo tax mu ne waxul lihmalu foofu waxul lihmalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturaduna ila xaalimi xaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taxmaluun nga foofu xamal rek lay wax wax leen ni nañ jëf de man yàlla maa ngi gis seen jëf dëgg la
te dinaa la ko wan yow yónnente bi wan ko way gëm ñi delloo si ko nag ci boppam ranger ko téye di xaar ba bés ba nag ma informer leen nag fa yunabbiukum ma informer leen ca la ngeen xamul woon ci jëf ja waaw ngeen xam jan daraja la taxawee kon daraja jooju mooy daraja ji jëf ji maye mooy daraja yi nga xam ne ci jëf lañ koy mayee boobu daraja nag ku jëful moom mënoo ko am moo tax sax am na fu mu ne bi mu ne wali kuréel darajaat mi maa amilu di kaa teg wa maa rabbuka bi xaafilin ammaa ya'maluun yéen ñëpp ku ne am na ay daraja yu ko ñeel waaye ci jëfam lay bàyyi ko man mi arbitre bi nag sàgganuma ki seen jëf yi yàlla ku mën a arbitrer da dara rëccu waaw yàlla moom is yatalaqal mutalaqiyaani anil yamin wa ani shimali qa'iid maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid wallaay ndeysaan yàlla moom ñaari jiwriñ la am wallaay ndeysaan kii taxaw fii wallaahi lu waay def ñu bind moom kayee jëf yi moom du ko réer yaxlamu maa tusirruuna wa maa tu'linuun innahu aliimun bi zaati suduur wallaahi xam naa li ngeen nëbb xam li ngeen feeñal dëgg la ba ci li ngeen waxagu sax ki seen i dënn wallaahi kon kooku lu mu arbitre du rëcc xalaat daraja jooju moo tax it kon suñu borom naan laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina ghayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim faddalallaahu mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wahadallaahu husnaa wa faddalallaahu mujaahidiina alal qaa'idiina ajran hasiiman darajaatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kaana allaahu ghafuuran rahiima gis nga yooyu daraja yàlla nee na laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina mënuñoo yem ne sont pas égaux ces deux musulmans non le musulman qui lutte dans le sentier d'Allah corps et bien mooy kiy joxe alalam di joxe ñàkkam di joxe bakkanam yàlla nee na tolloowul nag ak ki nga xamante ne nag dafa gëm rek te du joxe dara di mën noo yam sëñ Saliou am na ci koo xam jullit la te daa tabe wallaahi yàlla nee na fu ma tuddee day jël alalam di jihaat ci yoonu yàlla wallaahi nee na bokkul ak jullit bi nga xam gëm na waaye daa nay am nay la moom fi mu noonu fii sabilillahi munu ci dërëm dëgg man naa fanaa ne naafila waaye 1000 francs bu ngeen ko seqee rek moo tax joxe gis nga joxe wallaahi joxe doy kan sa yëpp laa nee na ku la dàq joxe moo bu ngeen doon xeex moo lay mën wallaahi fi ne am na ci ko sama classe gi mën nañoo xëy naafila junni rakka jox ko yàlla wallaahi waaye fi mu ne 5 francs mënuñu koo jox yàlla bàyyi bu saako nee na yéen millionnaires yi seen naafila ci poche yi la ne di waaw yéen yor dara nag lu war dina dem jàkka ja waaw xam nga sama classe gi wallaahi comme yow yoroo la joxe wallaahi da ngay dem rek nga jël say sijaada da commencé kii ak sa durus wallaahi waaye yow dana nga ak fukki nit ak juróom kii daa feebar fajoogul kii amul dépense suba kii am nay bor yu ko sëkkatal kii lañ ñu génne ko ci location kii lañ ñu génne ko ca location ba wallaahi boo bëggee yemale sa rakk yii ak faj aajo yi yow wéroo sax te yàlla def sa poos ba mu fees ndax gis nga ñooñi ko ci faj aajoom genn ñaan mën naa wotti sa junni rakk yi ngay fanaan du moroomam moo tax nawaafil wallaahi daa bëri ay xeet la loolu faaw tamit ñu waxtaane ko ci xeet nawaafil yi mat naa xam di wallaay ndeysaan mat naa xam di moo tax alxuraan ne ñaar ñooñu nag tolloowul daraja mooy ki nga xam ne day jëf ak kii dul jëf luñ ëpp la mën a darajaatin min waaw darajaatin min kon daraja yi kon tolloo foofa gis nga ne da koo natte ci seen i jëf kon dégg nga mu ne ko ña toog seen i kër te demuñ ca tooli xare ya mënuñoo yam ak ña jug dem ca tooli xare ya dëgg la ñettee seen alal te dimbaliwul ci kenn daane mënuñoo yam ak ñi jël seen alal dépassé ko ci yoonu yàlla mënuñoo yam daane lu tax parce que jëf yaa yëmut kon gis nga ni jooju da koo natte ci ay jëf Allah a élevé les combattants au-delà des non combattants faddalallahu al-mujahidina alal qahidina ajran hasiman darajatin par des récompenses et par des degrés spirituels ma ngoog différents moo tax sax waxaat na ko fële ca tawba allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi wa ulaika humul faizun daan yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wallahi ndeysaan wa jannatin lahum fiha nahimun maqim nga dégg foofu suñu borom ne allazina amanu gaa yi gëm ba nopp yemuñu ca nag wa hajaru gàddaay génn seeni kër yemuñu ca wajaahadu jaayanteeg yàlla fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwaalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakken dama ni ahsanu darajatan ñoo ëpp daraja nag laa wax indallahi ca seen borom waxuma ci yéen de ca yàlla moom ñoo fa gën daane wa ulaika yii gaay yi daal alfaisun moo tax yubassiruhum dinaa leen bégale ñoo gañ a coupe bi waaw bi rahmatin minhu wa ridwanin danaa leen jox sama ngërëm danaa jox sama yërmande wa jannaatin tamit dugal leen àjjana lahum fiha nahimun muqiim ñu sax àjjana joo xam dañ fay sax te mu neex lool la ko waral parce que nee na liñ def moo leen ko may kon boobu mooy darajay jëf jël xanaa looloo tax séebra daa jëf jël ñàkk jëriñ waaw nee na kenn jëfal ma jël amu ci jëfal ma jël loo jëf lu ne du la romb moo tax mu naa ba keroog yàllay fay wax te bàyyi jëf
comme yàlla mën naa fay wax ju baax nu mu fay bàyyee jëf ju baax loolu la Seex Ibra bëgg a jàngale dëgg la ndax yàlla day fay wax ju baax dëgg la moo tax yént bi ne man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut dëgg la kon xayru moom saa yoo ko defee nu fay la dëgg la fa man yaxmal misqaala saratin xayran yara u man yaxmal misqaala saratin saran yara kon xayran moom ku ko fa yóbbu yàlla da nga ko gis dëgg la te wax dana doon xayran Seex Ibra nag nee na ba keroog yàllay fay wax nag bàyyi fa jëf nag comme wax la mën a fay waxaale wut jëf kon jooju daraja ju njëkk ji la kon daraja ju njëkk ji mënoon nañ ci un exemple yu bari mooy yi nga xam ne alxuraan dani kenn du ko am lu dul dañ koy natt ci seen i jëf dëgg la ko ca man ca jëf ja gën ko caa sellal ma gën koo nangu moo ci ëpp daraja alhamdulilah loolu mooy daraja ju njëkk ji wax nga dëgg Sëriñ Saliou léegi nag Alaaji Boubacar suñu borom da caa teg ne deuxième daraja ji mooy daraja ji nga xam ne moom ci nattu lay jaar maanaam du ko dàq jëf dëgg la wala ku gën a jëf waaye ay nattu la yàlla wàcc ci nit ki épreuve ku ko ci ëppale te dàq koo muñ yaay ëpp daraja dëgg la wax nga dëgg boobu mooy deuxième daraja ji moo tax ngay dégg ubbil boobu exemple ci daraja yi nga xam ne suñu borom nee na kenn du ne gëm naa rek ma jox la ko wax nga dëgg kon daraja yooyu lu ñuy jëf la waaye yàlla du ko jagleel ñëpp du ko jagleel ñëpp bii yàlla moom ku jëf rek jël da ko ubbi waaye bii nag yàlla da koy teg ci jëf waaye jëf jum sélectionné mooy yàlla léeg-léeg ginnaaw ndigal yi mu jox jaam ñëpp dana ber ñenn ci ay gaayam jox leen i ndigal ñu mel ni yonent yi wala ñenn ci ay gaayam teg leen i nattu mooy nga jekki ba yàgg yàlla ne maa leen di nattu yéen jullit ñi léeg-léeg ma nattoo leen feebar léeg-léeg ma nattoo leen kenn ci yéen wàññeeku wallaahi léeg-léeg ma nattoo leen ngeen di yor alal ba yàgg seen alal wàññeeku wallaahi léeg-léeg ma reeloo leen lool jox leen alal fekk dama leen ciy nattu léeg-léeg ma rey seenu njaboot yàlla ne léeg-léeg sax ma jël alal jox la fekk dama la ciy nattu léeg-léeg ma wàññi sa alal fekk dama la ciy nattu ma teg la ñàkk léeg-léeg ma teg la ñàkk fekk dama la ciy nattu moo tax mu ne axasiba naasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wala xad fatanna lazina min qablihim fa la yaxlamanna allahu lazina saddaqu wala yaxlamanna al kaasibiin. est-ce que les gens pensent que nous allons leur laisser dire nous croyons sans pour autant les éprouver waaw yéen jullit ñi waaw yéen nit ñi ndax jàpp ngeen ni da ngeen taxaw rek naan yàlla yow rek la nu gëm allahu yow yàlla akbar yow rek a màgg yàlla ne ma ni tekk boo ne ma yaa màgg dama naan la d'accord yow man rek nga gëm nee nga may joxe may xañe dama lay xañ su ma la xañee nga jiiñ ko sa morom ma xam ni kon yow da nga doon wax rek yàlla nag kon noonu lay defee di teg nit ay épreuve wallaahi loolu nag daan na ko doxal ci yonent ya boo déggee comme ni Sidna Ibrahima wallaahi wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman Sidna Ibrahima yàlla nee na fàttaliku leen keroog ba ma tegee Sidna Ibrahima nattu yi ba mu réussir ko keroog laa ko def imaaman linnaasi wallaahi waaye yan nattu la ko yàlla teg wallaahi yàlla da koo nattu ci boppam moom Ibrahima wallaahi nattu ko ci njabootam wallaahi waaye yàlla da koo nattu ci alalam xam naa taxaw di ko leeral ci waxtaan wi mën naa gudd waaye Ibrahima yàlla nattu na ko ci boppam wallaahi mooy dugal nañ ko ci sawara sax wallaahi keroog la gën a gëm yàlla yàlla ne waxul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima far safara sa doon sedd wallaahi kon moom bu bañoon ne du ma dem kon yàlla day am ne ngëm nga des na kon tawhiidam des na wallaahi waaye Ibrahima nattu nañ ko ci doomam ne ko rendil sa doom ji inni araa fil manaami wallaay ndeysaan lëm mu jëm a qad saddaqta ru'ya innaka saalika najzil muhsinin wallaay ndeysaan yaa ngi dégg wa tarakna alayhim fil aaxirin wallaahi salaamun ala Ibrahima najzil muhsinin wallaahi yàlla ne ko Ibrahima ba nga tëree Ismaïla ba takk bëtam yi takk say bët bëgg koo rendi keroog nga jëf keroog nga gañ a ndam keroog nga am ndam ndax la ma la digal def nga ko dëggal nga sa gént gi wa Ibrahima la si wafa waaye léegi wa tarakna alayhim fil aaxirin Ibrahima perpétuer ton renom gone gi mujj judd ci l'islam xaw ma kan la waaye kooka dana dégg saw tur dana tudd saw tur yàlla nee na ma nattu ko ca alal ja ak na mu demeek moom Jibril ak yooyu du ma ca sori yaa ngi dégg ndax xam nga li ñuy teel mooy an araada an anaala minu jaaha moo tax foofu duñ fa taxaw lu bëri wallaahi sidna Ibrahima bi mu réussir yëpp yàllaa koy tagg nag wallaahi naan ko inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yakun minal mushrikiina li'annahu ijtabahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim wattaqasallahu Ibrahima xalila Ibrahima était un guide parfait wallaahi il était soumis à Allah il était voué exclusivement à lui et il n'était point du nombre des associateurs waaye shakiran il était cam tàkkoon moom Seydina Ibrahima kon daraja yooyu yëpp da koo dajale waaye ci jëf la ci nattu la ko yàlla joxe yàlla na ko def naa la kon ngay sama xarit te loolu du jeex ci alxuraan sëñ Sall ndax boo demee ca sóoratu Fatih wala sóoratu Muhammad dégg nga suñu borom naan loolu nag buntu boobu tëjuwut ba tey saa su ne damay salaf su ne ci sama jaam yi ñu may tegi nattu dëgg la ngir yëkkati seeni daraja wallaay ndeysaan moom la si musaaka naan la mu nammal xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf
nattu lan koy xaymaa. xanaa loolu mooy nattoo di keraanu lawliyaa yi. bala laa wóor waaw tekki ne bala laa wóor ba jox la mbir ya. nga muñ nattoom ya. aw ca tànki mbër ya. wax nga dëgg. kon gis nga mbër ya mooy ñamu sélectionné. dóor leen ay nattu. ñu muñ ko ba jëlee ca daraja yanam. xam nga loolu tax yàlla képp koo xam ne ab xaritam nga. yow yaa ngi ci problème. déedéet yàlla Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik. waaw ni ngay toog ba yàgg yow nga namm sab xarit bëgg koo seet na ma jaar fa naan kafe. nee noonu lay seet ab xaritam. moom xanaa ay natt nu mu koy seete da koy jox ay kii wala. ñu ne ko nu mu koy seetee muy ay nattu. seetu naa gaa yàlla gaa yi mu gën a sopp ñoo gën a sonn. saxaaba yi ko ci mosatoog ñeent fukki fan amoo natt rek tuub ndax da nga yëg ni yow mii yàlla seetu la. xanaa yàlla damaa fàtte bokk. xanaa damaa fàtte. fi mu ne de képp ku yàlla teg nattu nga ne xanaa yàlla damaa fàtte. man moo lu ma def yàlla. lan laa ko def. te moo ne gaa yi ne moom bu amul natt lañ naan lu def. wallaay ndeysaan ndax xam na ne yàlla bu natt yi day ñëw rek. xamal ne mi ngi lay defub xeej ji. yàlla nañu yàlla yërëm. yàlla nañu yàlla yërëm. waaye gis nga wala nabluwannakum. loolu ñun ñëpp la. hatta naxlamal mujahidina minkum. wassaabiriin wa nabluwa aqbaarakum. du ma dañ mukk di leen teg ay natt. ca natt yooyee nag ca laay xàmmee man yàlla feeñale. al mujahidina minkum ñi nga xam ne jaayantekat lañ ci man seen daraja may génne ko. dëgg la wassaabiriina génne muñkat yi nag. wa nabluwa aqbaarakum ku ne ma misaal la ma leeral la xibaar la sa daraja. dëgg la kon alxuraan foofu dafa leeral nii ba fi mu toll nii. wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna annaasi wali yaxlama allahu alladina amanu minkum wa yattaqisa minkum suhada. dëgg la wallahu la yuhibbu salimin. suur yi fii mi ngi am ma di ko wëlbati. maa ngi sélectionné ci biir nit ñi ñoo xam ni. dama leen di teg ay nattu ngir di yëkkati seeni daraja. ba di leen def ay sahid. dëgg la ñoom am daraja suhada kon foofu loo fay jànge mooy ñaareelu daraja yi bala ñoo ñëw ci an anaal minu jaaxa. mooy daraja yi nga xam ne yàlla nee na maa koy jox ku ma soob. waaye nag maa ngi koy jaarale ci ay nattu. dëgg la nattu yooyu ko ca ëppale. gën a rafetle aw muñin. ma gën laa nangul yaa ci ëppale dara. damay yëkkati sa dara xoolal Seydina Moussa keroog bi ko yàlla yónni di ko defub yonent. yàlla mënoon naa ñëw rek ne ko Moussa. wallaahi mu ne ko waaw mu ne ko yónni naa la. yàlla da ko feeñu ci sawara. ba noppi ne ko loo maa tilka bi yaminika yaa Moussa. wallaahi mu ne fa naan ko lan. xaala hiya xasaaya. atawakkau alayha wa ahussu biha ala qanami. Moussa wax ba daaneel. wallaahi yàlla ne ko sànnil li nga yor. sànnil. mu sànni ko yëf ya doon jaanu ñàngoor woo xam ne. wallahi mu nar a daw alxuraan nee na Moussa narta daw far daa daw. wallahi daa daw. nee na Moussa ba mu dawee yàlla ne ko yaa Moussa mu wuyu ko mu ne ko jege seen. aqbil yow jege seen. wala taqaf. yow bul tiit nag. innaka minal laaminiin. wallahi tu es parmi ceux qui sont sécurisés. wallahi yow Moussa kon waroo tiit. Moussa ne ko nu may def mu ne ko faral jaan bi. jàppaat ko. xanaa xamoo Moussa bu jàppul woon jaan bi yàlla du ko yónni. foofu la épreuve yonentam jaar. foofu la ko natt gis nga risaala sax. yàlla bi mu ko bëggee jox Moussa da ko natt ba pare. koy natt ba noppi. léegi Moussa di jege si. yow xam nga ni benn baat buy wax ak yow rek. wallaahi naan la faral jaan bi. faral xam nga kuy dox ci àll ba yàgg rek. daal di gis benn jaan benn waaye di wax ak yow ca kaw. may sa borom naan la man la yàlla. faral jaan bi. faral bu ragal. da nga ne ko waaw yàlla yaay yàlla waaye jéem maa wutal beneen pexe. wallaahi Moussa daa jege daal di niip jaan bi. wallaahi jaan ba doon yàpp yàlla ne ko kon nag yónni naa la. kon gis nga ni sun borom. léppam da koy teg lu bari da koy teg bokk ci ay natt. moo tax yónente yi ëpp daraja ci mbindeef yi. ñoo ëpp ay natt ci ñoo ëpp ay natt wax nga dëgg. yónente yi ëpp daraja ci yónente yi. mu juróomi ulaxas bi. ñoo ëpp ay natt ci yónente yi. dëgg la kon foofa gis nga ne maqaamam nattu. ña ko ëppale ñoo ëpp daraja te yàlla. kon gis ngeen daraja ju njëkk ji. mooy darajay jëf jël dafa xaaj ñaari xaaj. mooy daraja ji da nga koy jëf jël ko. bii nag yàllaa lay nattu nga jëf ko jël ko. bii jëf ji sa coobare la. bii jëf ji nag yàlla moo la koy teg muy épreuve. boo ko réussir yàlla yokk sa daraja. kon loolu mooy daraja ju njëkk ji. kon ñaari xeeti daraja léegi nag. mu des ñetteel. ñaari xeetu daraja moo nekk noonu. mu des ñetteel. léegi ñetteelu beneen xeetu daraja bi muy ñetteel bi nag. mooy daraja ji nga xam ne yàlla moo koy joxe. waaye rek amul condition. coobareem rek la ko ñu ñëw ci daraja jooju Serigne Saliou. daraja jooju nag moom nga dégg alxuraan rafiihu darajaati. sul xarsi. yulqi ruuha min amrihi waaye xalaa man yashaau min ibaadi. li yuntira yawma talaaqi. dëgg la. aji yëkkati daraja yi daal. rafiihu daraja ki yëkkatil jaam ñi daraja. sul xarsi mooy ki moom aras. mooy yàlla. xanaa loolu tax mu naan narfaxu darajaatim. man nashaau. moo tax foofu xalaa man yashaau la jëfandikoo. dëgg la. kii nag maa koy jox kama soob du ko jëf. du ko bari nattu. waaye kama neex. mooy daraja la joo xam ne daal kenn du jëf ba am ko. déedéet yàlla moo la koy jox. nit mën na laa dàq jëf ëpp lay natt yàlla jox ko ci loo amul. dëgg la. yaa ngi dégg ndax loolu daa amul condition. dëgg la su mu borom ne ki sama coobare. laa koy joxe ku ma neex. dëgg la. nar fi ma darajaate mën na saa wax. xanaa daraja jooju ci la fale yonent yi bokk. yonent yi li leen def yonent daraja jooju la. maam kenn jëfu ci rek ba doon ab yonent. moo tax yàlla ñu ne wax leen ko sax xaala lahum rasuluhum
in nahnu illa basharu mislukum walakin allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibadihi dëgg la daane wa maa kaana lanaa an naatiyakum bi sultaani illa bismillah wax na lay falyatawakkal mu'minuun gaa yi dañu leen yónni ñu ñëw ñu ne waaye yéen ay nit ngeen donc comme nun fii ngeen dëkk ci koñ bi nangam yàlla ne leen nee leen d'accord nit leen ni yéen bàyyi di woon a jur ak meer diw ci koñ bi leen dëkk waaye daa am lu ñu wuutale ak yéen mooy yàlla la soob mu xéewale nu def ñu yonent mu def ñu ay yonent kon loolu xéewalu ko yàlla gu kenn jëfut la dëgg la moo tax ci la yonente yi gën a mindee fii wax nga dëgg de te moo ne dafa mel ni sax yàlla ni mu ko feeñale ci biir nit ñi wallaahi noonu la koy feeñale sax ci dëkk yi ci dëkk yi xanaa kon daraja jooju moom la màkk gën a dëkk yëpp màkka ni mu gën a Ziguinchor waaw màkka jëfu ko xanaa loolu mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin fiihi aayaatu bayyinaatun maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aaminan walillaahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabiila màkk defut dara ba gën dëkk yi déedéet yàlla moo feeñal màkk lu ko gënal lu ko gënal màkk gën ci coobareem Madinatul Munawwara it xanaa loolu la gën a dëkk yi loolu ni mu leen ndax yàlla bu ne woon yonent bi génnal dem fële na le dëkk boobu nga yàpp rek mooy dingiraay waaw yàlla leen yàlla yokk wér wallaahi kon fi mu ne ma dingiraay mooy ëpp daraja ci dëkk wallaahi ba demoon Sibasoor waaw ni Madina toll la Sibasoor di toll fi mu toll nii kon yàlla nag moo ko jox ndigal mu dem Madinatu Munawwara moo tax mu taxaw ci suufu Madina daan ne umirtu wallaahi bi xariyatin taakulul xuraa wallaahi yaquluuna yasriba wallaahi wa hiyal madina wallaahi suuf sii daal yasrib lañ ko doon woowee wallaahi mooy bërëbu naanukaayu ñoll ñoll mooy ay tubaab wallaahi mooy loo xam ne boo ko naanee taqali ko sa sago loolu lañ doon woowee Madina waaye bi ma fi yàlla joxee ndigal ba ma taxaw fi ci ndigalam suuf si sell na ba suuf suy leeral lañ ko tuddee mooy dëkk buy leeral al madinatu munawwara al munawwara wallaahi kon loolu de xanaa moom la Madina rawee yeneen dëkk moo tax darajay coobare ci la àjjuma gën a yeneen bis yi dëgg la darajay coobare ci la Laylatul Qadr gën a yeneen guddi yi xanaa kon gàmm ci la jaar gàmmu mii ci la jaar gën guddi yi ndax gàmmu fi mu ne guddi goo gii deful lu tax Moustapha feeñ ci de déedéet bu sooboon yàlla guddi goo gii mu feeñ kon mu feeñoon ko ci guddi goo ko jiitu su ko neexoon Cheikh Ban lay feeñ bu ko neexoon mu feeñ rajab bu ko wax nga dëgg wala mu feeñ décembre wala Zul Hijja waaye yàlla la soob mu jël Rabiul Awal guddi fukkeel baak ñaar feeñate la Rasulullah dëgg la guddi ga gënee ko guddi ku dul moom deful benn effort ba gëneen guddi deful dëgg la waaye ngëneelul coobare la mooy darajay coobare dëgg la loolu kat ci la doomu aadama yi gënee ci jaam ñi wala qad karamnaa banii aadama ba nu yàlla yi gënal ci nit ñi naan nit a ma gënal ci li ma sàkk amul kenn ku jëf ba doon nit kenn du jëful dara ba kenn mënta ne yàlla wala dëgg yàlla dama di jàmbaar nag wallaahi moo tax nga def ma nit déedéet ndax yow bañ la fa nga doonagul nit amagoo ndax booba kenn amagul kon boobu nag darajay coobare la booba coobare masiyatu la ci yàlla masiyatu la léegi coobare bi nag dafa mel ni yàlla am na fu muy joggi nag fu muy joggi ngir defal la daraja ji foofu mooy sopp la ak maanaam mu xool ki gën a sopp yonent bi baa nga gën a sopp yàlla kon ñaar yooyu kon darajay coobare yàlla dana joggi ci ñaar ngir defal la mooy dalay defal nga sopp yonent bi baa ma defal la nga sopp ko te sopp ko mooy sopp yonent bi léegi képp ku mu gën a defal nga sopp yonent bi yaay ëppale ci daraja jooju képp ku mu defalee nga gën koo sopp moom yàlla te mooy ko gën a sopp yonent bi mooy ëppale ci daraja jooju kon darajay coobare day xaaj ñaari xaaj mooy daraja joo xam ne yàlla moo la ko defal ci coobareem waaye benn bi day joggi ci yow jaam bi bëgg gi nga bëgg yonent bi wallaahi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg gi nga bëgg yàlla mooy bëgg gi nga bëgg yàlla defal la ci coobareem daraja joo xam ne sa moroom amu ko wala léegi-léegi yàlla ci jëm boppam xool kenn ci jaam ñi bëgg ko cofeel goo xamante ni tubarkal yàlla defal ko daraja ju kenn amul noonu la demee kon loolu rek mooy xeetu daraja kon alxuraan nii la leerale xeetu daraja ba la ñoo ñëw ci an anaala minhu jaaha mooy xeetu daraja kon ñetti xeetu daraja la daraja joo xam ni yàlla nee na man dong nga koy joxe waaye ci seen jëf laa koy nattee ka gën a sellale ka ma gën a nangul daraja joo xam ni man yàlla dong nga maa koy joxe ñaareel bi waaye ci ay nattu laa koy jaarale ka ca ëppale gën a rafet nu muñ moo ci ëppale waaye daraja joo xam ni sama coobara rek laa koy joxee amul condition maa koy jox ku ma soob waaye ku ma soob ba ma nar la koo jox dinaa def ki sa xol bi nga sopp yonent bi sopp ko moom yàlla te kem darajay cofeel googee ngay amee ci daraja yooyee xanaa looloo tax yàlla yonent bi wax ci addis ba nii yéen jullit ñëpp li ngeen di baax ak li ngeen di kawe am na daraja joo xam ne du ngeen ko am mukk li fekk bëggu leen ma bu ma gënal leen seen ndey gënal leen seen baay gënal leen seen mbindeefi yàlla yëpp xam nga te yow jullit nga gëm nga yàlla yonent bi ne la daraja yi kamaalul iman mooy ngëm gu mat daraja jooju ndax benn daraja ci biir ci yàlla day séddalikoo ay daraja ngëm loolu ñu nekk ci administration xam nañ ko addis bi ngëm séddalikoo na juróom-ñaar fukki waaw yonent bi wax na ci addis ni al imaanu bidduhun wa shuhbatun nee na wal xayaau shuhbatun min al imaan wallaahi yaa ngi dégg nee na ngëm bidduhun wa sabxiina nee na ngëm
ay degré la. ay degré la. degré yu bari nee na ëpp na 70 degré. 70 degré nee na kersa muy pudeur. yonent bi nee na pàcc la ci ngëm. ci ngëm loolu tax sëñ Saliou loolu war nañ ko waxtaanee. war nañ ko waxtaanee mooy kersa. ndekete ngëm yàlla da koy waral. waaw ku ko amatul rek. ñàkk kersa ndekete day firi. mandargay ñàkk gëm. ndekete boo gëmee da ngay kersaw. da ngay am kersa da ngay am loo jomb. wallaahi da ngay am loo rus a def. ainsi de suite yàlla ñu ko yàlla dolli. defal ñu ko te dolli ñu ko. kon bu ko defee Serigne Saliou. yonent bi dañuy saxaaba yi. laa yuminu ahadukum. hatta akuna ahabba ilayhi. wallaahi min waladihi wa walidihi wan naasi ajmain. wallaahi kenn ci yéen gëmul yàlla. saxaaba yëpp tiit. mu ne li fekk bëgguma. ba ma gënal ko ndayam ak baayam ak jëmmi boppam ak mboolem mbindeef wallaahi Seydina Ababacar daa jóg daan ne ko alhamdulilahi rabbil alamin kon man egg naa ci kamalul iman dama laa bëgg yaa ma gënal sama ndey ak sama baay yaa ma gënal sama bopp buñ doon taxaw ci Ababacar sax na ko yàlla ak yonent bi gënale boppam boo demee ci xuntuma seere ko dana ko seere ndax xuntuma ba mu wóoree ko ni fii luy rayee mën na fee nekk daa jéem a sauver Moustapha wallaahi jël tànkam teg ko ca pax ma ngir luy rayee bu génnee ray ko kon kooku wane na ni bakken bii bakkenu Moustapha ko gënal du dëgg léegi nag mu ne kon yent bi gëm naa sama ngëm mat na yaa ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama bopp wallaahi seet naa man ne man de kon xam naa ni dese naa ndax yaa ma gënal sama ndey ak sama baay àggagoo ci gëmal ma sama bopp nekkete booba yent bi ngëmu ko Omar la bëgg a ñoddi mu yegg ci kamalul iman da koy taxañ moo tax dëggu am solo keroog bu fa Omar nekkoon naan ko waaw ak man tamit de Omar du yegg foofu waaye Omar daa sincère ne ko kon man ndax déy sama ngëm ma tagul wallaahi ndax man yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay waaye gënalu goo yëgaguma ni yaa ma gënal sama bopp mu ne ko des na ca saase yàlla mi nga xam ne nee na ngëm moo koy defalee ndax wa maa kaana naasu illaa ummatan waahida wallaahi faxtalafu walaw laa kalimatan sabaxat min rabbika laqudiya baynahum fii maa fii yaxtalifuuna walaw saxa rabbuka la aamana man fil ardi kulluhum jamii'an afa anta tukrihu naasa hattaa yakuunu mu'miniin yàlla nee na yàlla defar ngëmu Omar yëkkati ko ay daraja wallaahi ba Omar yegg ci kamalul iman wallaahi mu ne ko yaa rasulullahi bi ma la waxee loolu rek ca saasa damaa yëg ni sama ngëm nag fi mu ne yaa ma gënal sama jëmmi bopp wallaahi yent bi ne ko kon nag àgg nga ci kamalul iman agsi nga kon cofeel googu nga wax kon yàlla day jox nit daraja ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne leen sax feeg bëggu leen ma maag yonent bi ban gën a leen lépp xeeti daraja yooyu du ngeen càgg qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa hasiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum minallaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi daane fatarabbasuu hattaa ya'tiyallaahu bi amrihi wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiin yooyu daraja moom du ngeen ci àgg mukk li feeg àggu leen ci maag yonent bi ñu gënal leen lépp ñëpp ñoo leen di gënal lépp kon boobu daraja yàlla ngi jaar ci cofeel goo am ci moom ak yonent bi di la ko jox muy narfa'u darajaatin man nasha boobu mooy ñetti xeet daraja yi mooy ñetteelu daraja ji Alaaji Boubacar nag ak bi nga xam ni kon yàlla moo lay sopp boobu mooy bi nga xam ne yàllaa ko jagoo wa maa qadarullaha xaqa xadrihi inna allaha la qawiyyun aziz wallaay ndeysaan ak wa maa qadarullaha xaqa xadrihi wal ardu jamihan qablatuhu yawma alqiyama was samawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikun mooy léeg-léeg yàlla dañuy artu ñun bindeef yéen sama jaam ñi ni nga xam ne mënu leen a góorgóorlu farloo ba jaamoo ma li yàlloog sama jëm déedéet li yàlloog sama aq li yàlloog sama daraja baatub xaddiru foofu daraja lay firi waaye daraja yàlla doo ko woowee daraja da nga naan tolluwaayam dëgg la ak màggam sama màgg gii mënu leen a góorgóorlu ba jaamoo ma ni ma màggi dëgg la ndax di ngeen a lottu nekk ci manqué mamat boobu nag suñ borom nee na mën naa cee jëfandikoo nag ku ma soob sama diggante ak sama jaam ci def ci ay tajaliyaat ci bu ma demee ba sopp ko dëgg la kon andi nañ ci alxuraan ak ci sunna ni daraja yi séddalikoo ak ni ko yàlla yi séddalee ma des nag thème bi sababu xaybatiya anna laaha araada an anaala minu jaa loolu la sëñ Tuubaa wax sëñ Tuubaa nag dañu yàllaa ma bëggal wàccuwaay woo xam ni ñu ne waa mu ne wàccuwaay woowu nag moom yàlla damaa bëggal daraja ju kenn amul te daraja jii nga wax nag muy bi yàlla ber mooy xadru nga xam day màggaayu yàlla loolu mbindeef amu ci wàll loolu ci amriya la dugg mooy ci mbirum yàlla wallaahi daraja jooju nag kon xam nga leeral nga ni mbindeef amu ci wàll wallaahi léegi yàlla nag moom daraja jooju dafa wax ni bu ko neexee feeñal ko moom dana ci def tajaliyaat moom dana ci def tajalliyaat moo tax te loolu balaa ngay ñëw foofu Serigne Saliou xam nga tajalliyaat sa alxuraan indi na ko lu bari tajalliyaat da ciy am
da ciy feeñ. boo ci accès ci minum sin bi da nga gis ni mu ci ñëwee. ñaareel ba it addis andi na ko. addis andi na ko. ndax boo xoolee wa maa yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xataa uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi al addis ba moo ne abi hurayrata moo ko solo riyaadu saalihin andi na ko. yàlla nee na am na ci yéen nag koo xam ni sama qadru googu laay feeñal ci moom. nga xam ni kooku dama koy effacer feeñal sama tolluwaay ak sama kattan ci moom. fa may tàmbalee mooy feeñal ko ci ay ak déggam. dama fay bàyyi ay noppam doonub déggam. bàyyi fa ay noppam doonub déggam. bàyyi fa ay bëtam doonub gisam. bàyyi fa ay yoxam doon ak njàppam ak téyam. bàyyi fa ay tànkam doon ay jéegoom. kooku boo ko nuyoo mën nga nuyu. man mii nga nuyu. loolu moo waral yadullaahi fawqa aydihim bi ko yàlla feeñalee ci yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam bi saxaaba yi nuyoo yonent ba jaayanteeg moom. yàlla dañu leen ku ngeen nuyu. ñu ne ko yonent mu ne déedéet. loxo bi ngeen téye. ñu ne ko waa mu ne mooy loxo yàlla. moo nekkoon ci seen kaw loxo. moo tax ba mu sànnee xeer ba yàlla ne ko wamaa ramayta is ramayta walakinna allaha rama. yow kat yaa sànni waaye sànniwoo man yàlla maa sànni. man mii maa sànni. te booba Moustapha yor di sànni. dëgg la mooy loxo Moustapha nekkatu fa. déedéet yàllaa feeñ ca loxo ba. dëgg la loolu nag comme yàlla mën na ko def sax ci lu dul nit. kon def ko ci nit ku mel ni jëmmi Moustapha baa ko doon du ko jafe. dëgg la ndax Moussa ba mu koy feeñu ci tëjaliyaat. sawara ci jëm boppam la def sawara. Moussa gis safara suy tàkk. sawara si ne ko falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali jaxalahu dakkan. yow Moussa. man duma sawara de. inniya anna Allah. neew ma la man yàlla maa feeñ ci safara si waxuma loolu. dama ne man sawara si maa yàlla. da ne man maa yàlla man. jëmmi sawara si moo am kàddu. doon jëmm. naan ko man la yàlla. ne ko man la yàlla. kon yàlla dafa feeñal boppam. ci yàlla feeñ ci sawara si. dëgg la. moo tax ma ne ko inni anna allahu rabbul alamin. daan ne ko ak sumi say daal faqala naxlayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. gis nga diggante bii nag kum rëcc. mel na ni mun agsee ci sëñ bi moom dootoo dégg sëñ. dootoo ko mën a dégg. waaw kon yow mi nga xam ne alxuraan rekk la ñor. sunna rekk la ñor. te nga bëgg a am une compréhension. parce que dafa am ñaar. koo xam ne alxuraan a ko ñor sunnaa ko ñor. waaye amul yitte ci dolli ko xam-xam. déedéet maanaam saa soo waxee mbindum sëriñ bi bu rëyee rek. moom bokkul ak koo xam ni moom rëyul. moom am na yitte ci dolli ko ab xam-xam. léegi ki am yitte ci dolli ko xam-xam nag. diggante bii ñu nekk ci yàlla ni muy feeñale kattanam muy xadroom ni mu koy feeñale ci mbindeef yi ndax waxoon na ko sama mbir muy amriya dama koy feeñal diggante asamaan ak suuf wallaahi wa allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazalul amru baynahunna loo ci jublu mu ne li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in xadiir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in hilma aaya baa ngoog wallaahi diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf man yàlla mi ko sàkk maa ciy feeñal maa ciy wàcce sama mbir te xoolal maay wàcce la wax maay wàcce yatanazalu kon lu amoon la ci kaw wallaahi yàlla neen dama koy wàcce du lu ma sàkk déedéet waaye sama mbirum bopp la ma koy wàcce parce que du xalqiya ñu ne ko lu tax nga koy wàcce mu ne li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir ngir wan leen sama kattan gi lottul ci dara kon yàlla day jaar ci mbindeef di wane kattanam leen sama xam-xam bi nga xam umpalewul dara kon sama xam-xam ak sama kattan damay wàcc sama mbir ci mbindeef yii ci yéen nit ñi ak mala yi ak safara yi ak jamaadaat yi ngir won leen sama kattan wallaahi kon yàlla nag dañ koy bàyyi mu doon yàlla moo gën de mbindeef yi doon mbindeef moo koy def yàlla ñu nangoo ak yàlla bu feeñalee mbiram ci mbindeef ñu xam ne du mbindeef mi waaye yàlla kon jooju mooy ñetteelu daraja ba tey daraja jàng ca yàlla li tax ma ciy insister mooy sunu waa ji daam amul morom déedéet te daa wax ay wax yooyu alxuraan ju woo koŋŋ la wallaahi sunna su weex tàll la wallaahi te buñ ko waxee ba leeral ko ci alxuraan saxol gën koo bëggaat gën koo sox wallaahi waaye buñ ko waxee te leerul sa bopp toj wallaahi nga sa dën nga ni gaa yi dañuy font fekk wallaahi sëñ Tuubaa borom màggal gi moo amul morom wallaahi yàlla moom rek ka taxaw ci géej gi julli yàlla da koo ber ci bépp fan wallaahi waaye Ahmadu it daraja jooju wax na ci daraja yëpp danañ ci ñëw waaye Alaaji Boubacar xam nga fu mu tàmbalee waaw dana waa yow sëñ Tuubaa daraja yi nag moom loo ci wax yow sa digganteeg sa borom waaw ma ne dama leen a bëgg a wax nag daraja ji ma yàlla jox sama digganteeg moom daal di artu nag wax gi ma ko yu bëgg a wax ñu ne ko mu ne waxuma ko pour puukare waxuma ko ngir ndam wallaay ndeysaan dama koy wax ngir sant yàlla ndax wa ama bi nihmati rabbika fa haddis yàlla moo ne yërante wi si xéewale borom waaw na nga ko waxtaane ngir sant ko at tahaddusu bi nihmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun yërante bi ne waxtaane xéewalug yàlla waaw mooy sant ko mooy di wax li la yàlla defal jubli ki sant xanaa looloo tax sama waa ji sëñ Béthio wallahi danaa njëkk ba yàgg daan ne man 365 jours sur 365 wallaahi sama mu ma sol du ma ko solaat sama dàll yi 1 million lay jar waaw sama dàll yi 1
million lay jar. wallaahi ñu naan waaye déggal waa ji ma ngay tiitaru ma ngay waay tiitaru. nit ñaa ngi xiif. wallaahi dëkk bu mel ni Sénégal. wallaahi muy tiitaru ndeke dégguñu ak cant. xamuñu ak cant. sëñ Tuubaa mi xam cant. wallaahi day jékki-jékki naan lakka sukóor yi. loolooy cant. hinda duyuur yi yaasal xusóor yi. wallaahi day sax bilaa jalaay. te li ci garaaw mooy yàlla nee na watar ko xaa kufrun boo ragalee nit ñi ba santoo. weddi nga ko. sëñ Tuubaa danaa yàlla lakka sukóor yi hinda duyuur yi. yaasal xusóor yi bilaa jalaay. yàlla maa ngi lay sant nag ci sama mbooleem kër yi. wallaahi sama pale yi nga xamante ni. wallaahi yaa ma ci dëkkal yow wa yàlla. jammilan daariya yaa defaral sama kër yi ba mu taaru. ba mu taaru. wa jammilan daariya hinda Touba kër yi ca Touba. waaye wa ayu dóorin. ak yeneen kër yu nekkul Touba yeneen Amérique yeneen France yeneen faneen yaa ma ko taaral. ma di la ci sant ayaa sa Touba. xanaa loolu tax mu jékki-jékki naa ilaa qaala Allaahu maa lam yakun. wala yakunu abadan li mumkin ak cant la. boo déggul cant. waaw doo dégg sëñ bi. da nga naan kii day bàkk boppam. jékki-jékki rek naan yàlla may na ma loo xam ni. waaw dala ca mbindeef moom njëkk a bind. ba sama jamono kenn amu ko. sama jamono ba koy mujj a judd kenn du ko am. moo tax léeg nga dégg ko naan Sëñ Tuubaa diw ma wanewul boppam. wanewul boppam Moustapha la wane. fekk xamul ne Sëñ Tuubaa musta wane boppam. déedéet yàlla lay wane yàlla rek la diggoo ila yaqaala laahu lay wax. maalam yakuni. sababu xaybati an Allah la wax. wallaay an yàlla jëm boppam. moo ma jox an ana la minhu jaaha. wallaay sa wallaay day sa daraja ji du man. yàlla. moo tax ma ne li may bëgg a wax xult. muhaddisan bi nihmatil jamil. baxdal jihaadi wal buyoohi wal xumul. wax ji ma koy wax. muhaddisan dama ciy jubloo waxtaane. bi nihmatil jamil. xéewalu yàlla mi borom jamaal. xéewalam googu laay bàkk di ko sant nee na yëpp ma ci de yàllaa ma ci jox ndigal sax. ne ma wax ko ngir sant ma. dëgg la moo amul li ngay bëgg a wax lu ma mën a yàlla nee na ma ni leen. mboolem daraja yépp moom mi koy joxe nee na ma ni leen. maa féete kaw daraja kudul man ca moom. fuxtu si waaya. waaye bi xitaabil baax yi. wallaay waxtaan naa bëgg a tàmbali nag. waaw bi leen texan liya. wallaay ñu dugg nag ci borom màggal gi. waaw bi xumaril baax yi. diggam ak daraja nag. wallaahi lim ci wax ba noppi. wallaahi après ñu jël nattukaayu daraja yi. waaw ñu natt ci Sëñ Tuubaa. wallaahi ñu xool ba xam. ma war naa mën a nekk. wallaay ndeysaan maanaam yii nuy bëgg a wax te Sëñ Tuubaa wax ko. te mooy daraja ju ko yàlla jox te kenn musu koo jox kenn te du ko jox kenn. wàcc waay yim ko jox te musu koo jox kenn te du ko jox kenn. may yum ko may te musu koo may kenn te du ko may kenn yéen ñi bëgg a wax. suñu ko waxee ba noppi kenn du ko werante lu dul ko xamul alxuraan. ndax peese yi balance yi alxuraan tëral. ci ne moom la ñu nattee daraja koo ko ci natt mu fees ko dell. ma Sëñ Tuubaa waxul lu wuteeg alxuraan. waaye laaj boobu kat xam fu mu tàmbalee. fuxtu kawe naa. wallaay te jublu gi nag Serigne Saliou. mooy daasaat sunu pas-pas ci Sëñ Tuubaa. wallaay mooy yokkat sunuy jéego ci moom. yokkat sunu cofeel mooy gëm ko te yaakaar ko. te xam ni kii nu am. doy loo ko tey ak ëllëg te kennal ku ko am war koo téye looloo tax ñu di ko bàkk nag. wallaay di waxtaane mayam yi. ak tolluwaayam nag daraja lii ko yàlla defal. ngir ñu yokkat ci sunu pas-pas. ndax mbir saa yoo gënee xam ca tolluwaayam. gën koo bëgg. gën koo bëgg. te soo ko gënee bëgg. gën a jariñu gën cee jëf. gën cee jëf. te boo gënee jëf. gën a jariñu gën a jariñu. loolu rek mooy njublu gi. kon yàlla na jur njariñ. yàlla na ñu juróom njariñ. nga ni sëñ bi lu mu wax mu ni. fuxtu kawe naa daraja. gaa yi wala mu ne si waaye ku dul man. maa la féete kaw daraja ci yàlla. yaa ko wax wala mu ne de bi xitaabil baax yi. yàllaa ma jox kaddu gi ne ma naa ko wax yàlla moo ne ma. Ahmadu. ma ne ko waaw mu ne ma ku dul yow yaa ko ëpp daraja fii ci man. ba noppi bilante xam nag te sa daraja fii ci man amul fu mu yem. du taxaw waxtu wu nekk ma ngay dolli ko. bi nga mënil baax yi feeg maa ngi fi di dund te di fi sax. sa daraja gi di yokk waxtu wu mën a doon. moo jooju daraja Sëñ Tuubaa nuñ ko war a tuddee mu ni xaabat maqaam yi. an siwal baaxil karim. wa innani abdun xadimu laa yarim. daraja la joo xam ni. ku dul yàlla mi ma ko fal jox ma ndigal ma wax ne maa ëpp daraja ku dul man. xamoo daraja jóge te ku dul yàlla tiim na la. ku dul yàlla daraja jooju tiim la mënoo ko xam. sama maqaama man Sëñ Tuubaa. tiim na ku dul yàlla ngeen. wali xaare sirran qaaba xan xayrihil muhyi. xanaa loolu tax mu ne darajati taalu. walaysa tanxafit. wa man naha minal wara xaf di xufit. wallaahi sama daraja man Sëñ Tuubaa. kenn sax mënu koo xayma. déedéet ndax yàlla da ciy feeñal rek. lu mu ci feeñal fi mu toll nii bi nu mu tuddati 22h01. waaw nee na 22h02. waaw Sëñ Tuubaa mi nga tuddoon 22h01. ak bi ngay tudd 22h02. nee na Sëñ Tuubaa benn Sëñ Tuubaa bi la de. waaye daraja yi yàlla feeñal na ci lu wuute. yokku na jàll na ci leneen. wallaahi nee na du taxaw mu. moo tax mu ne darajati. bilantihaa'in tartaqi. wa xayru ma yurdi ilaahi artaqi. darajati sama daraja ci yow. bilantiha in tartaqi maanaam tartaqi day yokk di yëkkatiku seconde wala la gën a néew seconde. bilantiha in te du am fu mu yem. nga xam ne waxtu wi ñu ko tuddee nii minute boo ci tegaat rek. Serigne Touba nam tolloon ci yàlla yokk na. ci lu mu feeñal. looloo tax xanaa mu ni. lin xaada fi dunyaaya. maalam yakuni. wallaahi wala yakunu abadan li mumkini ak ilay yaqaadallaahu bid daarayni. wallaahi naylan bihi sayyarani daarayni. wallaahi ilayya wammat na. ilayya ci man. wala boog xaada. wammat na. ilayya ci man. ñu ne ko ku def loolu. mu ne allahu yàlla. kon yàlla lay bàkk ba léegi de. yàlla lay bàkk ñu ne ko lu mu wammat
mu ne bid daaree ni addina ak àllaaxira la ma wommatal lam ma wommatal nag wax leen ko xaju fi waaye yëg leen ni daal sa yére nii daaree nii teg na ma ci kaw ñëpp addina ak àllaaxira maa fete kaw ñëpp wallaay ndeysaan moo Ahmadu loola mu ne du yéen de du ma nit yàllaa nar ma beru mu beral ma boppam ma beru ba fa ma ne ak la ma yor ak la ma am kenn musuma cee fekk du ma ci yàgg ba kenn fekk ma ci ndax wéet naa ci afradanil baax yi li wajhihil karim wa noppi daane waxaadali minhu masaaya la yërim xam nga lu garaaw mooy léeg-léeg nga dégg ko ni wéetal sin bi ñun gaa yaa ngay bokkaale sin tubaab ne man de yàlla wéetal na ma man waaw yàlla kon yàlla moo berseñ bi afradani wéetal na ma afradani mooy wéetal na ma mi ngi di baatu fardu mooy turu yàlla woowu huwal fardu sin tubaab na ko jëfandikoo yàlla mi aji wéet ji te lim doon séq ko kenn soob na ko wéetal na ma albaax yi moom mi fii sax moo lu tax mu wéetal la sax moo garaaw mu ne li wàcc xiil karim wane ak màggam ak wane dooleem moo tax mu wéetal ma wallaay ndeysaan nga xam ne yàlla daa bëgg a wane ne moo man lépp moo xam lépp moo sañ lépp di ko wane ki sama jëmm xanaa loolu mooy yatanazzalul amru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wallaay ndeysaan wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilma mu tekke ne waxaada li minhu bi ma wéetalee ba ma wéet ba uma moroom it waxaada lii minhu mu wommatal ma ca moom masaaya ay may yoo xam ne laa yërim doom fu mu yem may Sëñ Tuubaa yëmul fenn kenn xamul fu mu kenn ku ne li nga xam dong nga ciy wax sa morom wax lim ci xam waaye bu ñëpp daanelee taxul nu àgg ca mayam ya xanaa loolu ndax mu ne madda ilayal waasihun mun faridu naylan bi fii abadin an faridu wallaahi nee na yàlla mi nga xam ne alwaasix la nee na yàlla ku yaatu la wallaahi waaye munfaridun nee na yàlla ku wét la nee na naylan bii nee na yàlla nag ay xàmmikaay la wallaahi ay mandarga yuy wane ni yaa yàlla mooy yàlla ndax fi mu ne yàlla jarut sori déedéet boo toogal ba ci yàgg naan borom bindee fi ñëpp xam nañ ki ngay wax kooko yàlla kii moom asamaan mooy yàlla borom sirat yàlla kilifa bis penc fi ne boo nee maliki yow mi diini gaa yaa ngi jàpp bisu anniversaire wallaahi man gis naa ñuy jàpp bisu ngénte wallaahi ñii bisu mariage wallaahi waaye yow mi diini moom ñëpp ko fi bàyyi ñëpp ko fi bàyyi mës ngaa dégg ku woote xew ñu ne la kañ la nga ni bis penc dañ ko bàyyee yàlla dañ ko bàyyi ak yàlla moo tax yàlla tudd maliki yow mi diini sëñ Tuubaa naan ngeen ne yooyu wéetal yàlla looloo wéetal yàlla nee na gis nga yooyu ko wéetal daf ma cee ràng yoo xam ne addina ak àllaaxira ku wéet la wallaahi le Seigneur unique ample et généreux wallaahi m'a accordé des dons des distinctions qui me particulariseront à jamais nee na ba faaw man càppaacoli la man cëyi laa wallaay yàlla mi yor ngëneel di gënal ku ko soob ba tax mu ne wa annal fadla bi yadillah yuutihi man yasaa wallaahu zu fadlin azim sul fadli xasim soob na ko gënal na ma ba ku mënta xam na yàlla toll gënalantiwuma ak yow tafdiilu sil xudrati wal iraada faddala nii waaye waxu wali araada maa ko soob moo tax jox na ma ngëneel lool kenn mësu koo am te kenn dootu ko am ku xamul nu yàlla toll rek mënoo xam man Ahmadu nu ma toll loolu mooy taqdiimu xaaliqil wara sil wax da xaddama nii war yekaanel wax da wallaay ndeysaan na mu jiitoo rek la ma jiitale wallaay ndeysaan te moo ma nekkal moom dong te seq ko kenn moo tax amul morom nee na jékki-jékki yàlla daa jékki-jékki sax ne leer yi mboolem leer yi wallaahi ak mboolem secret yi du ma fi nekk sax naan leen yéen sëñ baa ngi daw leen nee na leer yi wommatu wallaahi moo tax mu ne lin xaada fi lam yen xu nii sëhwun wala xatiraaru lin xaadatil anwaaru wal asraaru yàlla la ne allahu nuuru samaawaati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxu nil misbaax fii su jaagati ni su jaaja génga ba aaya ba jeex sëñ Tuubaa ne wallaahi lin xaadatil anwaaru mboolem leer yàlla yi wal asraaru ak secret yi nee na womatu na ñu ne ko waaw lii moom njuumte la wala waru mu ne déedéet lam yeen xu ni sëhwun fii may wax ak yow yàlla muccal na ma ci njuumte damaa ñoŋal wala tiraaru nee na yàlla muccal na ma ci waru jàpp ni nii la te du nii walaay li ma lay wax nii la lim xaadatil anwaaru wal asraaru walaay mu tax kenn ni ma yàlla def ak yi ma jox ay kumpa la gis nga kumpa bokkut ak secret de xam nga waxoon na wali xaari siran waaye allazina yu'minuuna bil xayb bi secret mooy loo xam ni am na ku ko xam waaye daa bëriwul ma xam mbir déy la ko ne waaye sa waay secret la na ma ko téyel kon xam naa ko nga xam ko dañuy bañ ko ko ñetteel mooy secret am na ñu ko xam waaye daa néew waaye jot naa génn xam nga luy kumpa lu kenn xamul te kenn musu koo xam loolu la ñuy wax kumpa moo tax ñu naan yàlla mooy aji dañ kumpa alxabiir mooy koo xam ne amul kumpa doomu aadama doon aji bañ kumpa mooy bëggul lu ko ump moom da koo bañ waaye far force dana am lu ko ump loolu la wuteeg yàlla Sëriñ Tuubaa nag nee na yaquudu lil baax yi xuyuban laa turaa fii abadin wahinda xayri lan turaa loolu assurance la yaquudu lii dana sax ci dima wamatal nga xam ne du dañ loolu siqatuma daari xana waxtu wu mën a doon ba suñu jommi tey saa yu nu xëyee yàlla di ko feeñal ki Sëriñ Tuubaa yàlla mi albaax yi mooy faaxel ji dana sax ci dima wamatal albaax yi yàlla mi fii sax lan
mu ne xuyoo ban mooy jam xu xaybu mooy xaybu ay kumpa yoo xam ni laaturaa mësee su koo gis laataa ma koy feeñal li xayri mu ñeel ku dul man te bu ma ko feeñalee jamono ja ma koy feeñal duñ gis mukk kuy feeñal yu mel ni yooya ba noppi lanturaa deesul gisati it bu ma ko feeñalee ba noppi ku ko feeñalaat li xayri ku dul man ma jox la misaal Cheikh Ibrahima Fall foog gisoon Cheikh Ibrahima day wax dëgg yàlla ba ma juddoo léegi man bi ma juddoo yàggul sax nag téere yi ma jot a jàng bëriwul waaye benn bu ciy jàngale Cheikh Ibrahima man gisuma ko baa xam nga dootoo ko gis waaw loolu nag yëg naa ko sëñ Tuubaa rek ko am ca laa xam ne sëñ bi sax amul morom ndax nangoo doon sëriñu Cheikh Ibrahima Fall kenn jën nanguwut a jël boobu responsabilité ku dul sëñ Tuubaa démb xam nga ci la waroon xalaat ndax kenn mënu ko xam nga démb ci la waroon xalaat waaw bu sëñ Tuubaa sëñ Maari Njaay wal fere yi ma toog ba saak ma ni ci ku Cheikh Ibrahima di fere ci yow daam sëñ Abdourahmane Daaru Muxti sëñ Maam Cerno Daaru Muxti di fere ci yow sëñ Daaru Abdourahmane di fere sëñ Daaru Asan Njaay Dagana di fere sëñ Daaru Asan Njaay mag nga wallaay ndeysaan moo dem ba sax ma xam ne mag nga daam mag la waaw de koo xam ne ñoo ñooy say fere waaw déggoo xam la ma ni maakaan xablal xalxi xam nga xablal xalxi boobu képp ku fi nekkoon mag nga wallaahi waaye Serigne Saliou kon mel na ni dugg nañ tuuti nag ci jëmmi daraja waaw yooyu nag kon boo ko xoolee yooyu boo ko xoolee bu baax xam ne ki wax lii araada an ana la minu jaa ixtasa nii daf maa jagleel bi maa ci yëf yooyu li xayri lam yakun masañeel kudul man te du ngeen fi yàgg xattu mukk wala yoraa ba gisati mu ñeel li xayri kudul man bu mu leen jaaxal nag bi kun ku ne ko def kon Ahmadou Ngo moo tax daa jekk ba yàgg yàlla ne ko ñaar laal bu nga xamal na nga ko xamal mbindeef yi mooy na nga leen xamal ne yow Sëñ Tuubaa bu kenn sonnati ku bëgg a mucc yëgal ko ni yow yaay muccukaay bi ku bëgg a raw yëgal ko ni yow yaay rawukaay bi waaye képp ku bëgg a wéeru na nga ko yëgal ni yow yaay wéerukaay bi ci sama ndigal yaay wéeru waaye wallaahi moo tax mu ne amara ni rabbi bi an usarriha bi anna ni himman wa mafsahun wa malazun fa man arada al xayra fi kilté daa leen falyalus bii mu njëkk ba yàgg daal ne maa ngi léegi yëgal ni képp koo xam ne dangaa dëgmal yàlla am yoo fa bëgg te bëggoo juuyoog ya nga fa bëgg ñëwal ci man moo gën a gaaw daa xam nga lu muy nurool kii ngi Ndakaaru kii ngi Mbuur kii ngi Cees léegi nag ñëpp bëgg a dem Cees waaw sëñ bi jékki-jékki daan ne képp ku jëmoon Cees te la nga fay wuti bëggoo juuyoog moom ñëwal ci man ñu ne ko lu tax mbir yee jóge na Cees mu ne parce que ya nekkoon ca yàlla te gaa yu màgg ya da ko xëccoo ñoo wommati ñëw ci man ilayya baadaral lasi yubaadiru wallaahi lahul kiraamu wa ilaahi xaadiru sëñ Tuubaa nee na waxuma ñii alkiraamu laa wax gaa yi yàlla may karaama yañ xemmem ci yàlla bëgg ko bañ sampee seenu xel di ko wuti nee na yooyu ñu bëgg yooyu ñoo samp seenu xel wusti ma ci ndigalul yàlla moo tax mu ne ilayya ci man baadara ma ngay njëkkante luy njëkkante mu ne allazi ya nga xam ne yubaadiru wa ilaahi qaadiru lahul kiraamu ahlul kiram ya ñuy njëkkante ji ci yàlla di ko wuti bagage yooyu ñoo ma xemmem bëgg ma man Ahmadou ci ndigalul yàlla njëkkante ji ci man moo tax ku ñëw ci man sa aajo faju kotta ilayya maa ilayhil xurru farru bi kat din anta fardun barru wallaay ndeysaan ko taw man nga ilaya ci man maa ilayhil xurru la nga xam ne mboolem sang ya farroo ña ngay daw di ko wuti bi kat din ànd ak coono ngir bëgg koo am yooye nga wam man moo daw moom di ma wut si waaye bu ñu leen jaxal ki ko def anta fardun barru mooy yàlla mu wéet mu baax mi yàlla rek mën loolu yàlla comme moo ko mën war na ko mën a def waaye li ci dàqati yàlla dañuy jaam ñi yëg leen ni man doo ngay dimbilee maa yor seen dimbal moo tax ngeen naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo tax ngeen wax laa hawla wala quwwata illa billah hawnuka yaa muhiin wa bika nastahiin wax leen ni man yàlla ku ma bëgg tey dimbali ki sa jëmm ji yow Ahmadou Khadim laa koy dimbilee waaw maa la fi wàcce ngeen nga doon ndimbalaa koonu jaam ñi man yàlla maa yor ndimbal waaye ci yow laay dimbalee bis ni tey mu ne wallat li xayriya saatiya laxiinu waaye waxaade bii xibaadahul muhiinu léegi nag Serigne Saliou bëggoon naa sax ñu andi yeneen waaye mel na ni yëfi diis na nag waaw damaa bëggoon kon ñu taxawani waaw ndax mel na ni sëñ bi ci googu fànn waaw moom mën nañ cee dugg tubarkal wallaay waaye léegi nag ki nga xam ne nag dégg na yi nga wax dégg na bayit dégg na may sëñ beeg li mu wax lépp waaye problème am mooy nu muy def ak alxuraan ak sunna waaw déggoon na introduction bi waaw sëñ bi ni ñu indee ci wàllu daraja xeetu daraja yi ak ni ci sëñ bi waxee ba noppi ne yàlla nag mais moom daraja yooyu yëpp moo ma bëggal daraja ju kenn amul an ana la minu jaa ñoo ngi ci li sabab màggal gi waxtaane ko wallaay xajul ci safar gi wallaay ndax xam nga jumla ji chaque jour dañ koy dégg rek sababu xaybati ya adna la arada an ana la minu jaa wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi dañ koo tënk rek bee passé ñi ngi woon ci arada tey ñi ngi ci ana la minu jaa te wóor nañu ni xajul ci jotaay du ci xaj waaye dañ ciy tënk rek suñu kéem kattan kon arada an ana la minu jaa fi lañ toll tey sëñ bi wax lii
léegi dañ koo bëgg a nattale nag ak baromètre yi alxuraan wax ni nii la ñuy natte daraja. kon dañuy ñëw ci daraja yi jëf jël. waaw balaa waajiree waaw ñii moom dañuy toog rek di wax seen sëriñ nee na nanga moo man ñëpp moo féete kaw ñëpp. wala boog sëriñ bi moo toog rek naan am naa daraja yi am naa daraja lii ndax dëppoo nag alxuraan. lii moom kum ne wax ko. ndax dëppoo nag alxuraan. kum ne wax ko nag. waaw kum neexoon bind ko. comme neexoon waaye boo ko bindee pare nattukaay àndaari daraja yi lañ lay natt. dañuy dem ci ko damaa bëgg nag ñu sëñ bi nag. dem ca balance ya ñu natt ko nag ci àndaari daraja yi alxuraan tëral nag. wallaahi bi ci njëkk mooy daraja yi jëf jël sëñ bi lu mu fi jëf. ba war ko fee mën a jël ci daraja. ba war a mën a am lii ba war a mën a am daraja ju toll. Alaaji Boubacar jërëjëf boo demee ci nattukaay boobu. xam ni lu nu wax la Sëñ Tuubaa am na ko. xamal ni am na ko ba am lu ndawut. dëgg la boo ko nattee ci daraja yi jëf jël. ndax ci wàllu daraja yi jëf Sëriñ Tuubaa def na lu kenn mësta def ci li yàlla digal ñëpp ñu di ko def na ci lu ci kenn mësta def defe ko defin wu ko kenn mësta def. dëgg la ma jox la misaal nañ jël ibaadaat. ibaadaat yii. ci misaal jëf ju mën a doon ñaari nattukaay la am. alxuraan dani damay njëkk a natt tawhiid ji lal jëf ji su ma noppee nag natt jëf ji nga jëf. moo tax mu ne alxibaadatu nawhaani. xibaadatu zahiratin wa xibaadatu baatinatin. fal ula hiya al ahmaalu wa daaniyatu hiya an niyatu almaanihatu min al xuruur nee na jaamu yàlla gum mën a doon. ñaari taxawaay yi la am kon balance am bu ñu ko dee natt ñaari balance yi lañ koy nattee. mooy jaamu yàlla gi li nëbbu ci biir te bët du ko gis mooy tawhiid di ko lal yéene ja ca xol ba. mooy li nga xam ne ci xol la ne. ñaareel ba mooy loolee nag mooy feeñ ci farmu jëf ji ngay wane ci bitti. boo jëlee Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla goo mën a jël. tawhiid gi mu ko jaamoo. kenn mës jaamoo yàlla ci tawhiid gi ni toll. déedéet ba noppi yi farmu bi mu ko defee kenn mës jaamoo yàlla ci sellale forme bu ni toll. nañ njëkk a jël julli. ci misaal nga xam ne julli nag dafa taxaw ci tawhiid. dafa taxaw ci tawhiid. julli daa am saahir am baatin. dëgg la baatin bi mooy tawhiid. mooy teewlu gi màggal gi yàlla. waaw ni ngay kennale yàlla. ni nga koy wéetale. tawhiid mooy c'est la science de l'unicité de Dieu. kenn ku ne yàlla ni mu toll ci sa xol. ni nga ko dundee ni nga ko bàyyee xel. ni nga ko teewale ci sa xol ni nga ko ragale ni nga ko wattandikoo te dafa mel ni loolu. mooy feeñ ci julli mooy feeñ ci koor mooy feeñ ci xibaat mooy feeñ ci jëf ji mu mën a doon. moo tax mën la jëf ji mën a doon ñaari taxawaay yooyu la am. dëgg la lu biir li. mooy tolluwaay bi nga ko jox ci yàlla ci tawhiid ci wéetal ko ci kennal ko ci yëg ko ci bëgg ko. yaa ngi dégg nee na loola fonkaay bi ci biti moo cay feeñ. ku la ëppale bee ca biir mooy ëppale bi ci biti. waaye ma jël julli mi ñëpp bokk. waaw Sëñ Tuubaa tawhiidam ci yàlla. ak fonkam yàlla ak yëgam yàlla moo ko indi julli ci géej gi. fi ne julli ci géej gi. ni ngi wax waa régie bi nii mën nañ ñu ubbil ligne bi bu ko defee téléspectateurs yi ànd ak ñun. wallaahi waaw. waaye El Hadj Boubacar te di leen ñaan ñu may ñu bu ko defee ñu yeggal thème bi bu baax a baax. bu baax a baax El Hadj Boubacar. balaa waa safaru leeral di ñëw. kon ki nga xam ne daa natt ci jëf. Serigne Touba boo jëloon julli mi ñëpp bokk. tawhiid ji mu teewloo julli. ba tax koo julli ci géej gi. bi tawhiid tàmbaleeg léegi ko mës a am amut. déedéet li tax mu ne man tawhiid yónente yëpp la yàlla dajale may ma ko. ma teewloo yàlla teewlin wi ko yónente yi daan teewlu. ilaa ilaahillaahi qad awsaltu. tawhiida ruslihi. tawhiida ruslihi. laddun wasaltu. loolu de kenn mësu ko wax. kenn mësu ko wax. yàlla tawhiid yónente yëpp la peese. ba xam poids ba nam toll mu may ma tawhiid ju ni toll. ndax bi may teg na fi dañuy fasbir kamaa sabara ulul azmi moo tax. ndax wax dëgg yàlla tawhiid ju simple ak ju ordinaire day julliwul ci géej gi. baa xam nga ne julli ci géej gi sax Sëñ Tuubaa ni mu ko nettali sinam sëtu. da ne ko du miracle. waaw du kéemaan de moom. déedéet ñun ñoo ko jàppe kéemaan. ndax moom jubluwu cee jëf kéemaan rek. déedéet tawhiid gi mu am diggam ak boromam doon ko ko teg. waaw yëg ne daal yàlla mii moo ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. waxtu wi jot. mu war koo julli. ñi ne ci boto bi bëgg koo gàllankoor ci julli ko. Sëriñ Tuubaa neen te man du ma faat waxtu te ci njëlbéenu waxtu wi lay julli. te ñoom seen objectif moo doon ñu fexe ba ma faat waxtu ndax ñu mën a am liñ bëgg. kon moom daal kitaaban mawquuta dong nga ko julli. moom daal comme waxtu wi jot na te yàlla ne julli leen gisatul tubaab gisatul bato gisatul géej. ba noppi nee na. booba ni ma doon ab jaam. noonu laa xam ne géej noonu la doon ab jaam. wallaay ndeysaan. lap noonu la doon ab jaam. marajal bahrayni yaltaqiyaan. baynahumaa barsaqun laa yabghiyaan. kon géej yàllaa ko sax. fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. kon moom la muy liggéey yàllaa ko mooy liggéey loolu. wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun. yàllaa sàkk lépp la am di wa xalaqa kulla shay'in fa'buduuhu rek. loolu la yàlla wax maa sàkk mbir mu mën a def ba na digal ko mu jaamu. wa huwa alaa kulli shay'in wakiil. Sëñ Tuubaa nee na nag géej gi du ma ëpp fulle ndax ndigal li ñu ko digal muy jaamu yàlla ma ngi koy def. ak a duusu. ak a duusu di buusu. ak a yëngu. ak a yëngu. te ñi mu war a wan dina leen wan. te li mu war a wan dina leen wan. ñi mu war a gëq dina leen gëq. xoram saa ngay saf. ndox ma manqué wut. géej gi am na fulla moom. kon géej am na fulla ba lañ ko digal ma nga ci. Sëriñ Tuubaa nag nee na géej googi du ma gën a doon jaamu yàlla. kon man sama yoon daa nekku ci li muy def man. man ci li ma yàlla sant. man li ma yàlla sant rek. ci laay ne ci laay ne.
nee na booba amul sax naan ay baatinum ñàkk la ba yooyu déedéet moom daa fas yéene julli ji rek. moom day julli yàllaa ko digle dama koy def. sëñ bi moo jàngale murit nag. déedéet googu taw yi da nga ko mës a gis. moo tax dégg ba li mu ci wax lillahi kulli bi salaati suhri wal hasri wal maghribi ba'da tuhri kulliyati ladal hisa wal fajri. ñoo ngi ci darajey jëf jël daraja ju njëkk ji parce que sëñ Tuubaa lii mu fi jot a wax ci daraja ki ko dégg moom fit bi yëngu na waaye ñu ñëw ci darajey jëf jël ak sëñ jël lillahi wal muxtaari baabal ajri ñoo xam ne darajey jëf jël nag moom kenn du ci tëkkale sa bopp ak sëñ Tuubaa darajey jëf jël ndax xam nga lu tax waaw l'islam dafa am tolération dafa toléré maa ngi ñaan waa régie bi nañ ñu ubbil ligne bi mbokki téléspectateurs yi bëgg a dugg mën a ànd ak ñun ndax ci jotaay bi lañ bokk ñu affiché ñu numéro yi nag numéro serveur bi ñu affiché ñu ko ku bëgg a dugg alaaj bu bëgg xam nga lan moo tax boo ko jëlee ci darajey jëf ñëpp war a nangu ne sëñ Tuubaa ëpp ñëpp daraja ci yàlla xam nga lu tax waaye l'islam mi nga xam ni su xiinee rek xiin boo xam ni jàpp ne day taw buñ julee timis ba noppi danaa nañ boole timis ak gee salaatul jam yi ngir dem ca kër yi ñëwaat di tawte nag teggal naa leen ko ndax daa am tax fii waaw te l'islam moo tax yàlla ku baax la waaw koo xam ne moom maa tawte la bañal ba teggal la ba lab ñëwee ni muy def yée kuy bañ tawte nag wax dëgg yàlla waaw kuy fort raison taw nag léegi ku julli jërulu tawte comme jaral la doo nangu ma ne amul morom da ngay jébbalu nag ne ko doo sama morom nag ay la yéwén nag wax dëgg yàlla bu dee jëf jël rek nag Ahmadul Xadim waaye la mu sànni der waaye man sëñ Saliou xam nga lu ma yéem nag moo tax yàlla kenn du moom pas-pas boo màng jëm ci moom rek mu foo ko kupp mu baatare xam nga man lu ma jaaxal julli gi sax yéeme naa kii waaye xam nga lan la bato bi ni mu njoole yaa ngi dégg nga julli ci géej ba lemaat sab der waaw loolu mooy la yàlla ne woon maa ngi topp jàmm ci fi ma njortoo xanaa xamoo ni man julli gi yéeme na waaye tax yéeme na nii de waaye xam nga lu ma gën a yéem mooy sëñ bi après der gi mën a lemaat noonu ba sax am na ci ñu ni der bi ma ngi ci waat sëñ Daam Abdourahmane Lo ñooñu yaa ngi dégg léegi lem googu mu mën a lemaat der gi ci kaw ndox mi ba noppi yéegaat ci bato bi waaw bato bi ko ñàkk raw nag xam nga bato bi taxawul déedéet maa lu tax rawu ko ok loolu xalaat bi loolu lépp tawhid la sëñ bi jubluwu ci woon a jëf miracle tawhid la wéetal yàlla ak kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta maanaam ci gàttal jullee ko jaral dee kon ku julli jëral guddee nag boobu tawhid nag moom tubarkalla xanaa ko tawhid jooju moo waral kooru Mbaafelem gi koor baa fa léem gi nga xam ne amoon na ngànt ci bañ a woor tamit ndax dafa tukki ndax benn tukki na musaafir la wallaahi ñaareel bi mooy sëñ bi amul lu mu xëddee amul lu mu ndogoo ñetteel bi mooy sëñ bi amul lu mu ndogoo ñett yi nag bu dajee ci yow yow ma wax dëgg am nga ngànt am nga ngànt ba ci ayaamin oxara waaye sëñ bi xam nga nu mu defa bu xëdd jotee wala dog jot day dox ba ci garab yi moo xam niimaa la moo xam lu mu doon mu dagg ci daal di koy sex muucu ndox ma ngir jublee ci dog ak kooram biñ demee ba kor yi jot sëñ Moussa Ka nee na xurufi xadd aflahan man tasakka loolu la jël joxe ko nguurum koor waaye xam nga ni jooju tawhid nag wax dëgg yàlla ay la yéwén ku la ko ëppale war ngaa xam ne darajay jëf moom sëñ bi lu mu ci wax yow ne ko ay la yéwén nag yaa ñu ko war a ma ne dégg naa ñu nette leen nu ne ku mu sa woore nu ne waaye ku woore koor goo gii weeru lëmm yow dong ci num ki sa biiri noonu ba noppi amoo ngant nga fas yéene di ko woor yemoo ca bu xëdd jotee garab ga nga dëkkal ngay toj moo ci ndox ma muy sam xëdd bu dog jotee nga defaat noona ba weer wa jeex nga naan ko yaasal bu ku ko mës a def amul wallaay wax nga dëgg kon nag bu doon ci wàllu jëf rek la ñuy natte jëfe na fu kenn mësta jëfe fa nu kenn mësta jëfe ba noppi yàlla nangoo ko nu mësta nangoo dara am tey tuxoo kulliyati waxabila kulliyati waxumari taqabala man sama lépp laa ko jox waaye mu nangul ma sama lépp daal di nangu sama dund yàlla setale ko nu ne te gis nga noonu daraja yi jëf jël noonu mu demee boo ñëwee ci daraja yoo xam ne it ay nattu la di nga xam ne lu mu wax dëgg la Sëñ Tuubaa noonu la ci rawee ndax gis nga nattu yooyu mu toll damay taxaw rek ci kooru Mbaafali gi nattu yi mu toll nattu ku ca ne muñ nga war a def su fekkee ni jàmbaar nga xam nga yëf yi metti na santal kenn yebul kenn ba dik ko wax déedéet fekk nit kuy yuuxu wala nga fekk nit ku am mettit nga naan ko yëf yi nag metti na waaye santal day nag naan ko muñal rek as-sabru fi sidmatil ula te yàlla nag nee na nga muñ xeebu ma ko ndax inna laa maa saabiriin gaa yi muñ fun gessoo gis ma maa ngi ak ñoom fun làmbee daj ma ndax maa ngi ak ñoom wallaahi sëñ bi loo circonstance yooyu mu nekk li muy métti sëñ bi ci ak cant la nekk wallaahi naan weeru koor bi yaa xëyra day fil bil bisri wal madash yaa ngi dégg yaa mukriman day fi jaar wallaahi ku koor gi dem mu naa ko yaasal bu saaraat wallaahi diggante ñaari yaa yooyu sëñ Tuubaa nee na cin tàkku ci sama kër mooy lekkuma ci lu cin togg
ay xobi garab dong la sëñ bi doon muucu seeni xob ngir woore ko ak kooram. inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila xissin kooku merul fa ahlan wa tarhiba bila adab. waaye sëñ Saaliw xam nga kooku merul waay. de ci cant la ne. ci cant la nekk te naa yëgal dara de. bu neewoon sax ci maqaam ak muñ. doon jàmbaar. waaw doo def lu rëy. waaye da koo weesu. ndax ay yonent toll nañ ci natt yooyu. feeñal ci maqaam ak muñ. laa ilaha illa ant. subhanaka inni kuntu mina zalimin. waa Seydina Ayuba. ba ko yàlla tegee natt ya ca tawatam joojee nga xam ne téere yëpp d'accord nañ ci ne 18 ans la tawat. fukki at ak juróom-ñett. seen wuute mooy nem tawati. waaye dañ ne tawat ja foo ko takk daal méttee na noonu. kon werantewul ci yàggaay bi werantewul ci tawat ji métti ji. muy ñaan yàlla. moo tax alxuraan waskur abdanaa Ayyuba isnaada rabbahu anni masanniya durru wa anta arhamur rahimin. ak fam na anni masanniya durru. yaa ngi dégg fastajabnaa lahu nga xam ne kon day woo yàlla naan ko sama lor ji teggil ma ko. maa ngi lay ñaan di muñ. xam nga lu ko alxuraan teggee. dañuy jàmbaar la ndax saabiran nihmal habdu innahu awaabun. dëgg la innaa wajadnaahu saabiran nihmal habdu innahu awaabun. dëgg la muñkat la yow yonent bi. jàmbaare ngi ni ci sama jaam yi la bokk. na nga xam ne muñkat la. muñ sax foor gu mu foor a tax. yàlla naa yonent bi fasbir. kamaa sabara ulul azmi. na nga muñ na juróom yonent yi ñeent ñu màgg ñoo ñii. muñe woon ulul azmi yéen juróom yooyu yi. ñeent yi la ci jiitu nañu muñe woon. na nga muñe noonu. di ko joxe noonu exemple. kon bu yemoon foofa rek ci muñ. day foor waaye sëñ bi daa jiggi ak muñ. dem ci ak cant. mooy ndekete lim nattu yi tar sëñ bi ci ak cant la ne. wallaahi parce que sëñ Tuubaa nag fa mu nekkoon naan yàlla naan yonent bi yaasal jalaali. yaa muntahaali. yaa xayra waali. ajib du'aayi. salli wa sallim. waaye naan ko nabiyun rasulun. xayru habdin wa sayyidun. loolu ku mer mënu ko. da nga naan sëñ bi fii moom. wax dëgg yàlla ma nga njaareem wala ma nga Tuubaa murit yi wër ko di ko jox addiya mu toog ci taatu garab. waaye sëñ moo tax maam Cerno Ibra Faati ba ñuy jàng xasida yi mu jël. wallaahi sëñ bi da ko ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko la daaneel neex baatu ñiy jàng wala dégg arabu ki bind. ki bind daa dégg arab ndax xatta sarirun kasara lay wax. li ajlaxaw li neex tara nuuri afdali rabbi alayhi salli bi jaa ngi dégg ba bayit yi jeex waaye gars yi danoo neex baat tubaarkàlla. waaye jàngkat ya sëñ Tuubaa ne ko ñaari yëpp géeme na nag. ndax ki bind dégg na. waaye ñiy jàng mën nañu. waaw waaye ñaari yëpp nag Cerno am na lu ko gën a yéeme. xam nga lu ko gën a yéeme mu ne ko Mbàkke mu ne ko ki bind bii fam nekkoon ba mu koy bind. keneen ku fa nekkoon ku dul sa waa ji. dana wax leneen lu wuuteeg la mu wax. fa sëñ bi nekkoon naan yaa maalikal mulki. yaa man jalla an xawadin. irham jami'al wara. yaa hadiya rada foofu keneen ku fa nekkoon ku dul moom. da nga irham mi. wallaay yërëm ma wallaay yàlla yërëm ma wala yërëm ma sama ñoñ sax samay doom. yërëm ma nga koy wax. waaw yërëm ndax foofu dootal say doom. waaye sëñ bi foofu la nekk dinu fàttaliku. moo tax ñun màggal gi dañoo war a jaral lu ne. bu nu ko jaralu ko goree gunu. fu nu mën a nekk dañoo war a bernde santale Sëriñ Tuubaa yàlla. wallaahi waaye sëñ Saaliw damaa xam ni. waaw buñ toppee darajay jëf. moom nee na fàng ni sëñ bi amul morom. leer na xam nga rum naa ci géej gi la ko bind. ak darajay nattu. rum naa waaw xam nga foofa ma rey. waaw ma xam nga rum naa tamit. ba pare def ko xasida cant. ak xasida cant shukriya. rum naa sukk waral la si bil kaafi wan noonu. macha yafal min baadi wa makk. wallaay ndeysaan waxut maa ngi muñ de wala maa ngi ñaan jóge ci tënk tii de. maa ngi fas yéene sant sama borom. waaye la ma ci jaaxal sax ba jaaxal ma talul boppam de. nekki tukki bi ci natt yu toll noonu naan lii kun bikun bay ñaanal tubaab yi ko yóbbu. sarmada wajxal masiriya sax jaw fal fara lil wara mënoon na caa dugal ñëpp ba mu des tubaab yi nag. wallaahi mi sëñ bi doon nit la du wax lil wara. waaw kooku amul ndax day xam ne lil wara. ñoom mutteeg ñoom. ñoom ñëpp ci lañ bokk. waaye xam nga ni kon darajay jëf jël. boo darajay jëf jël ak darajay nattu moom. kenn du ci tëkkale sa bopp sëriñ. léegi damaa bëgg nag ñu dugg ci xadaru nag. wa maa qadarullah xaqa xadri daraja ji nga xam ne coobare la darajay coobare la. yàlla nee na daraja jii ma leen di bëgg a wax du darajay mbindeef sama tolluwaay la man yàlla. maa koy nag feeñal ci àddina te su ma koy feeñal ci àddina nag maay xool ki nga xam ne man dama koo soppal sama bopp. ndax xam nga mënoon nañoo jël ci narfaxu darajaati man nasha waaye boobu it mel na ni te waxtu wi xaw nañoo dab. ndax narfaxu darajaati man nasha mooy daraja ji nga xam ne nit ki dafa bëgg yàlla. te defe naa lii ñu fi wax ciy jëf. ki ko def moo gën a bëgg ñëpp yàlla bëgg ñëpp yàlla moo gën a bëgg ñëpp yàlla nag. moo tax it waxal na ko ahbabtu rabbal alamin may wax amiin wal amiin wan xaada zikruhul amin likkal kaliba wa jasadi ak diine ya xubbullaahi ma xubbi latil hidaqama mooy yonente bi am na sax fu mu ne diine ya xubbullaahi war rasuli wa hisbihi wa niltu xay rasuli wallaay ndeysaan ak diine ya xubbullaahi xubban daama wa xubba man bihil adamuna ak billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi wallaahi maayam ba moom mën naa seere ni Sëriñ Tuubaa gën a bëgg ñëpp yàlla yonente bi
ndax nee na ko ëllëg yomal xiyaam bu suñu borom jëlee siraat gàcc ci kaw jahannama ba mbindeef yëpp teew yàlla na sa nafrahu lakum ayyuha shaghalaan rabbikumaa tukadhibaan yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan nee na ko damaa bëgg yow géej maa ngi ma na nga seere yow na nga laaj ña fa teew ñëpp ne ana kan moo ma sa taxaw ci sama kaw liggéeyal ci yonent bi ngir bëgg ko daam nee na keroog man rek ay tontu moo tax yàlla ni ko du ma bàyyi sax balaa kookaa wax may njëkk a seere daam maa ngi lay xamal ni man yàlla maa ni waaw yaay ki gën a sopp yonent bi ci mindeef yi waaye yaay ki ma gën a sopp yi ci mindeef yi mu ne ko bindal mu ne xallama nii bi am na nii ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhabbu kon foofu moom amatul werante kon temps bi dañoo dab ma bëgg kon ñu dugg ci ñetteelu daraja jooju ñu doon wax ndax foofu it Sëñ Tuubaa da caa wax mooy yàlla mi nga xam ne tolluwaayam bokkul ak tolluwaayu mindeef mbiram moomu nag nga xam ne xajul fenn yàlla ne maa koy wàcceel sama bopp ci àddina yatanazzalul amru baynahunna te maay xool jaam ba ma so mooy di def tajalliyaat waxoon nañ ko ci hadiisu xudsi bi ñu waxoon sànq mooy yàlla ni wa maa yazaalu abdi du ñàkk mukk sama jaam ñi yataxarrabu ilayya bin nawaafili kuy def ay jëfi cofeel ngir bëgg maa jege xatta uhibbahu ba man yàlla ma bëgg ko fa iza ahbabtuhu su ma ko bëggee damay feeñal sama mbir ci moom mooy sama yàlla ji laay feeñal ci moom loolu nag daa mel ni feeñ na ci sëñ bi de Sëriñ Tuubaa yàlla dana ko yashhadu lii bi annahu ahabu lii min xayrihi qathan wasaana xibali seereel naa la ni yow laa gën a bëgg ku dul yow kon buntu ba ubbeeku na wallaay ndeysaan maay feeñal sama yooyu ci kama sopp ñi ma sopp ñëpp nag yow laa ci gën a sopp sahida lillaahu ba tey bi annahu ahab lii min siwaahu wa baxda nabi ahab te nag loolu du ñoo ko firee noonu da déedéet ndax ahab ba moom fi xali afala la su ci laam toppee kii waxay faahil ji bu ci ilaa toppee kii waxal maf'ul mi kon waxut ne bu dee laam la da nga naan man mii wax maa gën a sopp yàlla bu dee ilaa la da nga naan man mii wax man la gën a sopp moo tax bu doonee faahil ji muy complément bi mooy moom moo ma gën a sopp su fekkee yaay sujet bi ne da nga naan man kon foofu sëñ Saliou dañuy tënk foofu kon li ma tax xam waaw mooy Sëñ Tuubaa nee na waaw man la yàlla gën a sopp ku dul man kon buntu ba ubbeeku na moo tax mu dugal ci nag fi yàlla feeñale boppam ci moom ba mu ko soppee nag da ko def muy buntu tajaliyaat ci feeñal ay mbiram ci moom xanaa loolu mooy subhaana man li tajalla fii safar nee na weer wii la yàlla def tajalliyaat ci man di feeñal kattanam ngeek yàlla wallaahi sanata jëy sasin waxitu za safar xanaa loolu tax léeg-léeg muy wax loo xam ne yàlla rek ko war a wax akramtani ikraama man maasa fahal wa kullu ma aratuhu min kan fahal yàlla dani fahaalun li ma maay def lu ma sopp Sëñ Tuubaa ne mbubb moomu di mbubbum yàlla rek ko attan daf ko namoon a feeñal ci jamono sama jëmm ji la ko feeñale akram tani moo tax may la ahmadu mooy mandarga mi gën a leer ci wane ni yàlla mooy yàlla moo tax say loolu nga wax ndax yàlla mooy feeñal yàllam ci moom da ko wax di akram tani ikraama fahaalin lima yuridu wallaay bi turaqil ulama daa mel ni loolu moo feeñ ci yaqudu li kun fayakun haaji min ka bila haqqin wala tahaaji yàlla feeñal kun fayakun ci moom waaye xanaa noonu la yàlla feeñale njariñ ci moom yàlla ne njariñ man rek ko yor man doo nga yor njariñ sëñ bi ne an nafa durru min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaani moo tax sëñ Tuubaa ne delluwaat ne kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haadihi al-huruufi nusiha lahu manaafi'a al-bilaadi wal hibaadi yàlla rek ko yor njariñ waaye moo dogal ki bind araf yi ngay jàng muy sëñ Tuubaa yàlla jox na ko njariñal jaam ñëpp ak njariñal réew yëpp sëñ Saliou dafa mel ni waxtu wi dañoo dab wallaahi waaye mel na ni tubaarkàlla liñ ci bëggoon a jàngale rek mooy kon sababu haybatiya anna allaha araada minhu jaa kon nag bu ko defee dañuy daal di tegandi foofu suñu baaraam te xam ni kii nu am ñun rek ko am bu ko defee góorgóorlu ci sunu taalube te gën koo fonk te gën koo téye te gën koo kennal moom yamale kenn ak sëriñ te gën koo nangoo liggéeyal te ci la ñuy jariñ kon nag ñoo ngi jéggal waa régie bi te di leen sant nag ndax yokkal nañ ñu ay waxtu bu baax a baax waaw ñoom dañoo baax ngir ñu daaneel waxtaan bi ñoom Alioune Badara ak ñoom Daouda ñoom ak ñoom Pa Omar wala ñu ngi leen di kon nag sëñ Saliou tawi lana humrana saxix lana badanan wahab lana rushda wa tawfiqa yàlla wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh